salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبص والسفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam te mooy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiital ci Mawlana al Xalifa al Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mboolem naal yi nga xam ni bëgg na koo àggale sëriñ bi mu àggale ko ca naalaat yeneen te yépp ñu ànd ko ak moom ci noonu tamit ci la ñuy ziyaare bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi rawatina ci penc mii di Daarul Minan di penc moo xam ni pencum Cheikh Mouhamadul Bachir la te ku wax Cheikh Mouhamadul Bachir wax xam-xam waaye tamit ku wax Cheikh Mouhamadul Bachir wax li nga xam ne mooy sëriñ bi ak li nga xam ne mooy at-turaat al-muridi kon bu ñëwee ci pencam mii di fi amal benn ci jotaay xam-xam yi loolu du jaaxal kenn rawatina mu nekkee jotaay boo xam ni ñi ko taxawal mooy daayira bu ñu tuddee al-fulkul mashhun mu nekk daayira la boo xam ni dafa boot mbooleem njaboot gi nga xam ni ñooy njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir rawatina sët yi kon ñoom ñoo taxawal jotaay bii mu nekk jotaay boo xam ni buñ baaxoo taxawal la di ko waajalee màggal ren nag ñu jagleel ko thème bu am solo thème bi am solo lan moo tax mooy ci lim jëm dafa nekk loo xam ni dañ koo soxla lool rawatina ci jamono ji ndax jamono lëndëm na coow yi bari na lool ca fu nekk tamit ay wax ña ngi fay jugee thème biñ jël ñu ngi ko tuddee at tahaddiyat ad daxiliya wal xaarijiya lil muridiya mooy les défis internes et externes de la mouridisme mooy défis yi nga xam ni ñooy gaar yoon wi suñ ko waxee nag muy ay yàqu-yàqu yoo xam ni xëy na ñi jéem a gaar yoon wi kon day seetlu ko ci ñaari xaaj mën naa nekk lu yoo xam ni ci biir yoon wi lay juddoo waaye mën naa nekk yoo xam ni ci bitti yoon wi lay juddoo ca bu mu ci mënti doon rek buñ ko bàyyiwul xel saafara sa si war ñu def ko ci mën naa indi ay jafe-jafe ca di cee bokk ci li koy saafara ñu xam mbir moom mooy lan ba mën cee dut baaraam waaye tamit xam lan la ñuy jëfandikoo ngir saafara ko loolu moo waral tey jii ñu indi kenn ci boroom xam-xam yi dëkk bi waaye nekk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk xam-xam ci dëkk bi waaye tamit nekk doomi dëkk bi ñu ko wax docteur Cheikh Mouhamadul Muxtaar Silla moom nag mën nañoo wax ne ghaniyun an taarif ndax képp koo xam ni yaa ngi yëngatu ci wàlla xam-xam ci dëkk bi xam nga ko da nga ixtikaak ak moom ndax fépp koo xam ni ñi ngi fiy yëngu ci xam-xam ci dëkk bi ak mbooleem jotaay yi ñuy def ñaaree boo fa demee da nga fa taseeg moom ndax loolu ñor na ko lool moom nag buñ leen bëggoon a tënkal misuwaaram wala jaar-jaaram mën nañu wax ni ci dëkk bi fi la ganee àdduna waaye tamit fi la jàngee na Sénégal ginnaaw ba mu jàngee alquran ba fa doomi soxna yi baaxoo jaar mu jaar fa dem na Mauritanie jàngee fa ca jaaruwaay yi nga xam ne moom lañ fa miin ginnaaw ba tamit jàngee na Maroc foofu sax fa la amee licence ci kulliyatu sharia bi nga xam ne moo nekk Fès gën koo xam ci Fass ci xarwi yi ni mu nekk benn université bu yàgg-yàgg ci l'islam ba am ñuy wax sax ni bokk na ci université yi ci gën a yàgg bu fekkee gënu fee yàgg mu nekk université bu wax na xam nañ ko ci xam-xam lool kon moom foofu la amee licence ginnaaw ba tamit am na ay master bi nga xam ne moom la njëkk am ci côté arabe moo ñu tuddee qanunul amal muy droit boo xam ne ci li jëm ci wàllum
affaire ak yu demee noonu ci la jëm kon loolu moom am na ko. ginnaaw bi tamit amaan na beneen master boo xam ni ci langue nasaraan ci lu ko am master boobu mu jëm ci wàllum patrimoine muy session bu jëm ci wàllum patrimoine kon ci loolu ci la ko amee soo ko doon tënk ci arab rek mu nga xam ni idaaratu turaas al-haqaari nga xam ni ci wàllam immobilier ak wàllu googu tamit xelam nàcc na ci ba am na ci master ci côté nasaraan waaye tamit yemut foofu jàng na mu am doctorat ci lu ñu tuddee al-qaanuunul xaas muy droit privé moom it am na ci doctorat kon ki ñu jox waxtaan wi koo xam ne la ci wàll gépp yelloo nag ngi ñu jox ko ndax xam-xam bi mate na ko waaye gëstu bi mate na ko waaye tamit bokk gi mbokk ci yoon wi ba xam mboolem lu koy gaar ci juddoo ci biir yoon wi wala yi nga xam ne ci bitti la nekk yépp mate na ko kon moo tax buñ ko joxee waxtaan wi mboolem maayir yi ñu war a xool ci waxtaankat ba mu war a muaalaja benn mawdu yépp daje na ci moom kon ngir bañuy guddal dañ koy jox mu tàmbali waxtaan wi ñaan suñu borom defal ko tawfiq ba mboolem li nga xam ne bëgg na koo leeral mu leeral ko nu gën a kawee njortam bi jaay sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bismillah usalli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Cheikhouna Ndiaye ci xamle gu xaw a ëpp googu di ñaan suñ borom mu defal ñu barke ci lépp rek ndax li ëpp solo ci mbir yi mooy barke di sof ci sa nuyu kilifa ak penc mi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom mu yokk ko fan te may ko wér ba projet yi mu am yépp ngir yoonu murid ak lislaam suñ borom kàttanal ko ba mu eggale ko fa mu ko bëgg a eggalee te ñu ànd ko ak moom di nuyu daairatu fulkul mashxuun bi nga xam ni moo organisé waxtaan bi ci ni xam naa bu moo ko tegee ci loxol Cheikh Abdul Hakim mu Cheikh Muntaqa dina ci mën a jot ak Cheikh Abdul Hakim moom sëñ Maam Thierno ak sëñ Moustapha ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax ci wax dëgg yàlla collaboration bi wax daaw yaakaar naa ci waxtu wi woowoon nañ ma fi ci lu mel nii te bi professeur Mouhamed Galaye Ndiaye doon def waxtaan ñu sàkkoon ma teew ci defoon ci taaliq kon ñi ngi leen di sant bu baax ci confiance boobu di wax ne xaj na seen ak yaatal la ak ubbeeku moo waral loolu waaye bu doon ci waxtaan rek yaakaar naa ni mën nañoo am waxtaankat yu gën a jege yoo xam ne xaj na li ñuy waxtaane ñun du ñoo xam ne ñun ñoo leen ko dàq kon daayiratu fulkul mashxuun ñu ngi leen di gën a sant bu baax a baax di leen jaajëfal di leen encouragé it nag ndax waxoon naa leen ko daaw fii xanaa première xeer bi may sànni rek mooy li ñuy wax idaaratul waqt xanaa loolu moom jàpp naa ni du seen problème waaye suñ problème la ñun ñëpp daal rawatina ñun murid yi la gestion du temps xam naa loolu moom suñ sax naa war ngeen ci def ay séminaire de formation fexe ba ñun ñëpp ñu di bàyyi xel waaw ñu ngi leen di sant bu baax tamit di wax ni ma leen ko waxoon ci année bee weesu rek yu am solo ngeen def ndax lii day wane ubbiku mbooloo mi ndax daaw mawdu bi ñu tànnoon doon ko waxtaanee jàpp naa ne buñ doon xool yoonu murit ba mu sosoo ba léegi duñ fi gis daanaka mawdu bu xaw a osé noonu mawdu bu mel noonu ñu toog di ko waxtaan bii ñuy waxtaanee it tey jiit mawdu bu am solo la maanaam thème bu am solo la kon daayiratu fulkul mashxuun moom wax dëgg yàlla man ñu bàyyi xel la ñoo bàyyi naa leen xel lool ci seen taxawaay yooyu ndax yu mel nii daa mënul ñàkk daal ndax mbir moom bu ko nit ñi bokkee te ci àdduna bi ñu nekk ñëpp rek maas bépp rek waruñoo woote jëm fenn ndax fenn am na waaye feneen nit am na te ñi nekk fépp lañ soxla kon kenn ku nekk fa ñuy waxtaanee ku nekk war na caa mën a gis boppam ku soxla charia boo demee gis ko ku soxla droit boo demee gis ko ku soxla tasawuf boo demee gis ko ku soxla leneen boo demee gis ko loolu moom dafa bokk ci yi nga xam ne da leen di distinguer ak yeneen kuréel yi sëñ Cheikhouna kon ñu ngi lay jaajëf yow itam bu baax suñu xarit bu yàgg nga
di la ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bi maa ngi ci seen ay xarit ak sëñ Moussa mi ma àndal ak sëñ Xaadim ak sëñ Mouhamed ma lay nga xam ni moom it sëñ Mouhamed Sadi ma lay sama xarit maa ngi koy seen jotaay bi ñu ngi nuyu ñoom ñëpp di nuyu mbooleem kilifa yi barab bi nag ñëpp rek xam naa bu ma ko tegee ci loxol Cheikh Abdoul Hakim dina ko jottali ci mbooleem kilifa yëpp. thème bi ñu war a waxtaan nag dafa nekk thème bu am solo ci jamono bu am solo la thème bu am solo la ci jamono bu am solo maa ngi waxtaan ak sama bopp sax di tooñ ma ni waa Fulkul Mashhun ñoom thème bi ñuy waxtaanee ñoom ñoo ko njëkk a def parce que ñoom dañoo taxaddi daal xam nga taxaddi lañ def parce que boo wootee di waxtaan ci taxaddiyaat fil murida yow ci jëm boppam da ngaa taxaddi waaw xam nga taxaddi moom niñ koy xamlee niñ koy définir mooy intention individuelle collective de répondre à une problématique complexe dont la solution n'émerge maanaam bu ma ko doon tënk ci wolof mooy benn jafe-jafe boo xam ni bu lëj la te li ko mën a lijjanti kenn gisagu ko ñu toll ci di ko seet loolu mooy taxaddi loolu mooy défi mooy jafe-jafe boo xam ni dafa xaw a jaxasoo lool ñu toll ci di seet lu ko lijjanti te amaguñ pexe mu ko lijjanti loolu nag ni ma tënkee waxtaan wi ginnaaw ubbi goo xam ne danaa ko ubbee ñu tuddee ko muqaddima dama koo séddale ci ñaari xaaj ndax ñi doon tënk thème bi sax dañ ko yombal ñoom ñoo njëkk séddale thème bi ñaari xaaj muy at taxaddiyaat ad daaxiliya wa taxaddiyaat al xaarijiya maanaam mooy lëj-lëj yi nga xam ne daa féete biir ak lëj-lëj yi nga xam ne dafa féete bitti maanaam les défis intérieurs et les défis extérieurs wala nag défi yooyu dama jàpp ni bu séddale ko ñaari xaaj ba noppi dana séddale ko waat yeneen ñaari xaaj muy ay taxaddiyaat al maddiya wa taxaddiyaat al maanawiya ay défi matériel et immatériel défi nag comme ni ma ko waxee xam nga baatu lëj-lëj moom bu ñu ko tuddee rek da ngay xam ni kon am na loo xam ni xaj na làmmiñ mënu ko tudd wala lëj na lool kon loolu waxtaanee ko yaakaar naa défi la waxtaanee ko rek loolu défi la waaye nag lu am solo la ndax man toujours damay wax ni ñun li ñu war a waxtaanee nga xam ne dañoo xool ba xam ni lii war nañ ko waxtaanee bu ñu ko defut day mujj nekk aw xas woo xam ni ku bokkul ci ñun mooy taxaw fale dañu ko xasee nit bu fekkente def li ñuy wax autocritique mooy an naqdu zaati nit ki bu ko dul def di xool am ruq boo xam ne dafay toog daal di poser question ni man maay kan est-ce que li may def baax na fexe li nga xam ni lu nit war a laaj la lépp mu indi réponse bi ba teg ko bu ko deful dana am ñu ci profité taxaw fa lay jël loolu def ko aw xas sànni la ko te boobaa la koy waral mooy yow yaa doxee doxeen wu yeex du ma wax sax yaa doxewut na nga war a doxee waaye yow yaa doxee doxeen wu yeex kon li ngeen def nii lu am solo la yoonu murit nag dafa nim sosoo du jar ñu ciy dellu si ndax ñëpp xam nañ ko li ko tax a sos ñëpp xam nañ ko yoon la woo xam ne sëriñ bi daf ko sos ngir yóbbu nit ñi jële leen ci fi ñu nekkoon yóbbu leen foo xam ni mooy saadatu dunya wal axira mooy jële nit ñi ci liñ nekkoon muy nuru dara te du dara yóbbu leen ci jaamu su borom ju wér am texe ak àdduna ak àlaxira loolu nag nam ko defee mooy da ko jaarale ci tarbiya ak taalim mooy jàngal nit ñi bañ xam waaye mu jëfloo leen waaye it muy jëfe ñu di ko gis kon sëriñ bi moom ci jëm boppam lii ñuy waxtaan tey moom moo ko njëkk a def sëriñ bi moom moo njëkk a défier moom moo njëkk a def taxaddi ndax dafa ñëw jamono fekk fi ay waajur fekk fi aw askan woowa am diine juñ gëm mu ànd ak ñoom gëm diine ji ñu am ay tarixa yu nekk mu nekk ci ak ñoom waaye ba mu demee ba gis ni kat moom mii gis-gisam gën naa kawe loola daa def taxaddi bi mu def mooy daal di gëm ni kat moom étape bii ñu nekkoon war dafaa weesu dem nag taxaddi boobu moo ko jural ñu indi beneen tariqa mu tudd tariqatul muridiyya boo xam ne amul woon ci yoon loolu mooy défi
mooy tax bi muy ñëw tariqatu tijaaniya moo fi nekkoon tariqatu chadiliya ak qadiriya moom mu défier indi tariqatul muridiya défier boobu nag du défier rek pour défier defu ko noonu rek pour def ko waaye daf ko togg ba mu ñor ndax kenn ku nekk xam na ni jaar na ci jaarukaay yi góor yàlla yi war a jaar yépp ba xam ni nag lam doon seet amu ko bu fekkonte ni défier wul kon tey yoonu murid du am danaan rek gëstu naa ko gisuma ko kon naa dellu inna wajadna abana ala umma wa inna ala atharihim la muqtadun day dem der rek daal togg ca der ba doyloo jaamu yàlla ma góorgóorloo nekk ca tariqa boobu waaye dafa gis ni suñ borom fu fi waay yem ci moom rek yaa fa yemale sa bopp mu daal di def taxaddi nag daal di nekk am pas-pas bu sell di jaamu suñ borom di gëstu di wéetal ba suñ borom jox ko li mu koy jox muy at tariqatul muridiya di wirdul maxuud kon loolu murid yi moom moo tax dina xaw a bizarre tuuti buñ toogee di waxtaane taxaddi waaye ñun loolu ci sëriñ bi lañ ko war a jànge ndax sëriñ bi moom moo njëkk a def taxaddi kon loolu moom luñ war a jànge ci sëriñ bi la léeg-léeg nag léeg-léeg nasaraan yi dañuy wax ni quand c'est nouveau ça fait peur maanaam aljadidu yu xawif lu bees day ragaloo nit ñi dañoo ragal lu bees moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Makka woote ni nañ toj xërëm yi jaamu Yàlla fitna jooju ñu ko doon teg lépp la mu indi woon daa bees te ju ko boobu xamuñu ko loolu moo waral Laata ak Uzza ak Manaata Thaalitha yëpp bañ koy toj coow la ni coobay yooyu yëpp mooy li mu indi woon mooy wéetal suñ borom jaamu ko nit ñi dañ ko xamul woon loolu moo waraloon coow loola sëriñ bi it naka noonu bi mu ñëwee lim indi nit ñi xamuñu ko loolu non seulement jaxasiwu ko ak ay bokki boppam kese yam ca waaye da ko far jaxase ak tubaab bi nga xam ne jàppoon na ni ginnaaw tariqa tijaaniya mi ngi fi woon xaadire yi ñu ngi fi woon saadili yi ñu ngi fi woon te kenn defiyewu ko woon kon kii ñëw indi lu bees non seulement lu bees li mu indi defi la waaye day yàq sax stabilité bi fi nekkoon loolu moo ko dajalee ak tubaab bi kon sëriñ bi bu defiyewul woon kenn du am ak kenn jafe-jafe sëriñ bi dafa defiyee tubaab bi moo tax mu am ak moom jafe-jafe kon défi yi moom moo ko yoonu murit maanaam défi moo jur yoonu murit ak taxaddi moo jur yoonu murit kon nag ba ilaa yawmi yub'athuun défi day continuer di am ci yoon wi ay taxaddi day continuer di am ci yoon wi taxaddi nag dañoo war fu ñu toll rek di seet ay solution di ko régler di jàll di seet ay solution di ko régler di jàll ndax xam ngeen ne am nañ baatu taxaddi daqiq jiddan dafa am benn baat bu ñuy wax énigme moom daanaka mooy loo xam ni maanaam muskila awisa jiddan mooy loo xam ni kenn mënu ko régler bokkut ak taxaddi nag boo ci defee juhdu dëgg mën nga ko xàll ba jàll ci leneen kon loolu moo doonoon li ñuy tuddee introduction muy jiital gi ñuy jiital xamle taxaddi ak niñ ci war a demee ak yooyu taxaddiyaat yi nag bari na lool ci yoonu murid yi yaakaar naa ni ngeen ko seetloo ba tënk thème bi kon xam ngeen yoon ne am na ay taxaddiyaat muaqata am na at taxaddiyaat al mustaqbali am na at taxaddiyaat al waaqii am na at taxaddiyaat yi bari na lool xam naa maa ngi jéggul nag ci arab yi bari yeeg tubaab yi wolof moom daanaka ñun waxatuñ ko ndax naare wala ñu tubaabee waaye jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp ay jànkat lañ li ñuy wax dañ ko mën a comprendre lépp naare la wala tubaabe rek waaye kon lëj-lëj yooyu day séddali ko ñaari xaaj comme ni ma ko waxoon ci njëkk yi dafa am lëj-lëj yoo xam ni ci biir la féete am lëj-lëj yoo xam ni ci biti la féete mooy taxaddiyaat daaxili ak taxaddiyaat xaariji ni ma ko waxee nag kon yey na lool buñ toogee ba ci kanam nu xool ñun ci sunu biir li nga xam ni mën naa doon aw xas ci ñun bu nu ko jàmbur waxee ñu jàngat ko ñun suñ biir ba indi ci ay réponse ndax jàpp naa ni ñun yoonu murit ba mu juddoo ba tey lu bëgg a def téeméeri at wala lu ko ëpp jàpp naa ni lépp loo xam ni ku ci bokkut wala ku ko noonoo war na ko mën a xas murit waroon naa fekk boroom xam-xam yi fi nekk jàngat ko ilmiyan teg ko ci xam-xam bu wér ba tontu laaj boobu bala koo kenn laaj loolu boo demee ci même idéologie yi ci des dañ koy def boo demee ci tubaab bi même dañ koy def li ñuy def prévision dañ koy def xool li nga xam ni bépp laaj la bu nit mën a tontu te laaj boo wax mën na gàllankoor say doxin nga bind ca tontu leer teg ko ba nga xam ni ko koon laaj rek nga ne ko am mi ngi nii waaye ba fi mu ne nii may wax ak yow ñi ngi bind ay utruha di bind ay risala di poser ay question di tuumaal tariqatul muridiyya te loolu lépp li ko war mooy taqaausun minna ndax
sëriñ bi moom li mu nekkoon lu leer naññ la nga xam ni nuru na lu leerul ci ku ko comprendreul ñun waroon na ñoo mën a leeral loola ba ku nar a wax loola ñu ne ko mi ngi nii xoolal nii la demee. kon taxaddiyaat daaxiliya yi foofu la ñuy tàmbalee taxaddiyaat daaxiliya comme taxaddiyaat xaarijiya man défi intérieur yi comme défi extérieur yi day séddlu ko ñaari xaaj benn bu ci nekk dafa am défi boo xam ni dafay nekk maddi am boo xam ne day nekk maanawi maanaam doo xam ne day nekk matériel boo xam ne dañ koy làmb di ko gis di ko xool di ko daj am boo xam ne dafa nekk maanawi défi bi nga xam ne nag ci nun murid yi moo njëkk a nekk suñu défi boo xam ne dañ ko war a relever te yàgg na fi loolu te kenn relevé wu ko waaye nag yàlla na fi suñu borom yàggal Seex Muntaxa mi ngi ci dox jéego yu am solo mooy défi xam-xam dem rek maa ngi koy wax ci benn plateau mooy ci lu yàggul dara rek dañoo suufeeloon xam-xam suufeel kuy yëngu ci xam-xam ba nga xam ne yow maanaam fi ne boo jàngee Mauritanie ñëw sax bu la kilifay tooñ danaan la naar ak mataar naar ak yu ne lañ lay wax yooyu li ko waral mooy défi la woon ndax xam nga sëriñ bi daf doon yar nit ñi di jàngale waaye dem ba nga xam ni tarbiya bi moo gën a not jàngale bi dafa samp ay nit teg leen fa ñooñee nag ngërëmul nitu yàlla nga am ko dafa gën a sakkan jaamu yàlla ba egg ci léegi nag loolu di nuru njariñul àdduna te nekk ci kaw moo fàbbi ñu bari ba sàkkootuñ xam-xam loolu di nit njariñul àdduna nekk ci kaw moo fàbbi woon ñu baree bari ba sàkkootuñ xam-xam mu mel ni kon dafa dem ba yoonu murit dafa nekkatul yoon woo xam ne day dox ci xam-xam te loolu njumte lu mag a mag la ndax sëñ Tuubaa moom lépp lu ko waaye man di waxal boo demee fekk mu bind ko kon te it mu wax lu leer nañ te li mu wax it ni ma déggee benn kilifa di ko wax feek ñëwaatut moom dindi ko kenn du ko dindi ndax li mu bind moom ñun ñëpp gëm nañ ni moo ko bind te lam ca digle mooy ñu sàkku ji xam-xam te jëfe ko kon defi xam-xam bi moom yaakaar naa ni sax foofu tollatuñ ko ndax ñi ngi koy relever bu baax a baax macha allah bi ci topp mooy defi yaatal xam-xam bi yaatal kan mooy Sëñ Tuubaa ndax ba bu yàggul dara rek même boo bëggee gëstu Sëñ Tuubaa sax boo ñëwul ba Tuubaa doo xam ci moom dara te loolu moom défi la boo xam ne dañ ko waroon a relever depuis bu yàgg ndax koo xam ne ba mu fi jógee léegi mu mat téeméeri at daanaka dañ naan déwén ak déwén jéeg lay mat téeméeri at mu bind ci xam-xam loo xam ni ki gën a arabe wala ki gën a dégg arab ci arab yi boo ko joxee du ca mën a xebet dara kooku bi mu fi jógee ba léegi boo génnoon Sénégal bëgg a xam ci moom dara boo gisul ko xam mënoo xam ci moom dara doo ko fekk ci internet doo ko fekk ci benn bibliothèque doo ko fekk fenn loolu dama yaakaar ni ci défi yi gën a màgg la bokk kon donte nag jamono yu mujj yi moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafet waaye lu yeex la man soxla naa ba tàyyi ci mbindum sëñ bi dara nekk bitim réew da ngay wër ci internet bi ba sonn benn article bu wax ci sëñ bi sax doo ko gis loolu bu amee juróomi at yi rek la am bu amee ngay article bi ngay gis benn Jeune Afrique moo ci bind te lim ci bind lu superficiel lay doon loo xam ne daanaka du doon sax lu am njariñ waaye boo doon gëstu dëgg ci mbindum sëñ bi wala ngay gëstu dëgg ci sëñ bi boo tapee ci internet doo gis dara loolu nag sax moo poussé woon ay mbokk yu nekkoon Maghrib fi Sëñ Abdou Hakim mi nekkoon ba taxoon ñu ni nañuy xool mbindum sëñ bi bindaat ko mbind mi nga xam ni naar yi danañ ko mën a jàng bu ko defee ñu móol ko teg ko ci bibliothèque yi ngir naar yi mën ko fa fekk loolu fikra boobu moo waraloon 2014 bi ñuy génnee tasawud sixaar ak tasawud subaan loolu moo ko waraloon ndax Sëñ Tuubaa li mu bind ak ni mu wéree ak li ci nekk ci xam-xam du dugg ci benn bibliothèque gu réew arab ba fekk ko fa loolu damaa yaakaar ni défi la woon boo xam ni toog nañ juróom-ñaar fukki at te kenn relevé wu ko ndax soo xoolee Sëñ Abdou Lahad lam ci waroon def na ko def na daaray kaamil muul ay téere waaye nag moom rôlam du woon mu jël téere yi di ko yóbbu wala mu di ko sarawaat lam tollaloon jamonoom defoon na ko comme relevé woon na défim waaye léegi nag ñun ñu ko wuutu ñun ñi nga xam ne dem nañ ci naar yi xam nañ fa mën nañ ko bind xam nañ ko suñ défi ñun mooy ñu fexe ba mbind moomu ñoom ñu jot ci te ñun rek ñu leen ci mën a jotal parce que ñoom duñ kii moo tax léeg-léeg nga gis naa ci benn téere buñ ci bind boo xam ne manque d'information moo tax lañ ci bind kenn xamul li ci nekk ci ay njuumte ci yoonu murid am na ñu dem sax ba tuumaal ko ni daf doon woote ak nubuwa boole ko ci am na ñu ko boole ci ñi doon woote ak nubuwa te loolu lépp réere ko la défi boobu nag du woon sëñ bi moom moo ko war a relever du woon waaye ñun ñii ñoo ko war a relever
comme défi internet technologie lu ñu war a relever la war nañoo fexe ba bépp bayit woo soxlaate ci mbindum Sëñ Tuubaa soo ko tapé ci internet bi ñu génnal la bayit woo wax la xasida kam nekk boo soxlaa xam ci Sëñ Tuubaa nga génne ay information yu wér mën ko fekk ci internet bi foo dem ci àdduna bi it boo soxlaa téereb Sëñ Tuubaa nga mën koo am fexe ba lu Sëñ Tuubaa bind boo duggee Amazon mën koo commandé mën cee jot loolu défi la loolu ci défi yi nga xam ni bàyyiwuñ ko xel waaye ci la bokk na ci défi immatériel yi ba tey yi nga xam ni al tahaddiyaat al maanawiya mooy nag yi ñu def nii waxtaan yi ñu war a réformer ci la bokk ndax daanaka maa ngi ci tooñ sëñ Xaadim mii barki dem rek ma ne ko ñun dafa mel ni sax ni Sénégal ñàkkee ay intellectuel parce que Sénégal booy xool en réalité day mel ni amut ay intellectuel ndax dañoo topp France rek ba ci suñu institution yi nañ ko tuddee ca France noonu lañ koy tuddee fii ci Sénégal ay MEDF MEDS boo demee APS AFP ASP yëpp daanaka dañuy jëli turée di ko ñëw mu mel ni ñun amuñu intellectuel buy xalaat ci wàllu tubaab dafa mel ni nag ñun suñu murit gi tamit ci wàllu tëgg ay thème ak yooyu dafa mel ni daanaka dañoo amut ay xeltukat man nag xam naa damay wax li ma xalaat ak ni ma ko gëmee waaye daanaka boo xoolee fukki at yi dawru tasawuf juhudul ulama fi nangam yooyu war nañ koo kii waat daal yooyu ginnaaw université Sëñ Tuubaa bi mi ngi fii ñu dafa jàngale loolu nañ tege thème yooyu ne te jàll ci yeneen nag yi nga xam ni moo gën a jege waaqi amal mus waaye duñ topp rek ci loo xam ni dañ koy for ci téereb jàmbur wala ñu gis ko ci benn nadwa ci Mauritanie année bu jot rek ñu changé ko ñëw tëggaat indi ko loolu bu yàggee day indi dajar ak malal kon yooyu ci défi yi ñu war a régler ci la bokk te yéen nag mucc ngeen ci wax dëgg yàlla Fulkul Mashhoun bu sëti Sëñ Basiru moom yéen mucc ngeen ci gis nañ ni ay thèmes yu am solo ngeen di jox yoo xam ni ki dul jullit sax war na ko mën a déglu ndax gis nga ñun li ñu soxla mooy wax ak bitti waa bitti waaye waa biir moom yaakaar naa man nañ ci sëñ màndi goo xam ni la ci des mooy fexe ku leen soñ ñu jaamu yàlla ci tege ci njub rek lañ soxla wala ku am masala bi diine ñëw laaj la ko waaye ñun liñ soxla dëgg mooy wax ak waa bitti bañ xam ni nag fii li fi nekk tamit lu wér la te lu am solo lu mën a convaincre nit la bu waa bitti boobu nag jubluwuma ci sax ñi dul jullit kese jubluwuma ci sax jullit yi kese waaye ñi dul jullit sax dañoo war a gis seen bopp ci suñuy démarche ñun ak suñuy anchita al ilmiya ndax sëñ bi nit ki Sëñ Tuubaa ni mu relevé défi boobu ba bi mu fiy jógee ay junni taalibe daf bàyyi ci nekk ci kenn kese nga xam ne daf doon tarbiya bil xaal boo ko gisee rek mu jàjj la ñun nag buñ mënul lool te war nañoo mën a xonqali bët ba nga xam ni li fi nekk danañ ko rafetal defar ko tekki ko ba nit ñi ñëw di ko wut si loolu ci défi yi gën a mag la bokk défi yooyu nag malheureusement ñun defaguñ ci dara ndax tey jii boo doon def bahth ilmi sëñ Abdou Hakim mi nga xam ne gëstukat la xam na ko tey jii boo doon def bahth ilmi ab benn marja rek wala benn masdar boo ko doon jël fii doo xam noo koy def ndax tabax bi ñu ko def sax du respecter caractéristique bi nga xam ni booy ixaala ca la war a jaar te loolu nag défi matériel la yooyu yëpp ñun ñoo ko war a te it du dara àdduna rek la loolu lu ñu war a mën a jubanti la bokk na ci défi yi nga xam ni défi matériel la yooyu moom moo ëpp solo nag défi immatériel yi moom bari na mën nañ ci yem foofu waaye ci biir dafa am at tahaddiyaat al maanawiya ad daaxiliya am at tahaddiyaat al maddiya ad daaxiliya léegi tahaddiyaat al maanawiya ad daaxiliya ci laa génn noonu maa ngi ñëw ci at tahaddiyaat al maddiya ad daaxiliya maanaam mooy les défis intérieur kon Sëñ Tuubaa li mu indi ab système la wala écosystème li ñuy wax écosystème maanaam ab communauté la indi communauté nag du ay jëmmi kese waaye ay matériel sax daf cee bokk ay matériel maanaam ay kër daf cee bokk ay jàkka di ci bokk ab dëkk bokk ci jumaa bokk ci lépp bokk ci défi yooyu nag daanaka dafa bare ba nga xam ni doo xam sax noo koy waxe ndax sëriñ bi suñu référé woon ci moom suñu royoon ci moom rek
ci diine moom waxuma ko ndax moom royukaay wu mat sëkk la ca waaye bu ñu royoon ci moom ci àdduna suñu dund dina gën a jàkk dundin wi ñuy dunde ndax moom dafa fonkoon li ñuy wax organisation sëriñ bi léppam daf ko daan organiser te moom mooy daan joxe directement directive yi moo daan joxe ndigal yi sëriñ bi amul këram ñaari baat wala ñetti baat lépp moo ko daan waxal boppam mission sàngam sëñ diw la ko jox mission sàngam sëñ diw la ko jox fii nañ fi def lii kees gi nañ ko daggee nii fii nañ ko doxalee nii te loolu dafa mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bu ngeen seetloo ci organiser wu sëñ bi ak défi intérieur bi sëriñ bi lépp loo xam ne soxla woon na ko bi muy nekk jaareem fexe woon na ba du ko jëggaani fenn lépp lu mu soxla woo rek fexe na ba mu am ci biir kër gi xam nga sëñ bi def na benn défi immatériel mooy ñëw fekk sëñ bi jëm boobu dafa njëkk a def benn défi immatériel maanaam taxaddi al maanawi bi sëñ bi njëkk a def mooy fekk fi ay tariixa mu liggéey ca ba am ca la ca ñooñu am yokk góorgóorloom ba suñ borom yéggale ko fa mu ko eggale mu am tariixa boppam loolu défi la waaye dafa am beneen défi matériel xam nga bii immatériel la maanaam mooy maanawi dafa am maddi nag bu mu def maddi boobu mooy sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne ci agglomération bi mu gane woon jamono wala environnement bi mu jamee woon jamono benn métier rek moo fa amoon muy bay borom barke yëpp bay rek lañ doon def sëñ moom bi mu ñëwee bay la jëkk jël teg ko ne moom kenn mësu koo dégg mu ni daa am ab tool di woo ay surga ñu di ko bayal kon loolu defi la moom bay lañ njëkk jël teg ko ne daa ngeen dégg nag ñu ni tool àllarba sëñ bi waaye tool àllarba nekkul loo xam ne sëñ bi moo ko initié woon ñeneen ñooy dem defe ko comme ni ñu koy defalee n'importe quel kilifa di ko jox sëñ bi moom métier boobu nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ba kum ci woo du jar ñu la koy jàngal moom la jëkk jël tege ko ne xool ya nga xam ne nag nit ñi mënuluñ ko seen bopp mu fexe ba jël ci njabootam am ñu ko jàngal am ñu ko jàng ba maîtriser ko te dana ko soxla mu ñëw ñu di ko defar ci biir kër gi mu di ko jariñoo wala ñoom ñëpp ñu di ko jariñoo loolu défi la moo tax bi muy nekk njaareem lépp lu mu soxla woon ci ay encre ay daa ay wàllu menuiserie ay wàllu bois ay lal yeeg jaafure yi mu doon defar yépp ak wàllu uude te mooy cordonnerie yooyu yëpp fexe woon na ba ñi ko daan defar ci biir njaboot gi la mu jàngloo leen ko bañ xam ko ñu di ko defar moom mu di ci jariñu ñeneen ñi di ci jariñu loolu mooy sens de responsabilité loolu mooy un vrai leader sëñ bi loolu mooy vrai leader moo tax sëñ bi ci njaareem boo demee dañ naan la sëñ Cheikh Fatakou Diop moo yoroon wàllu menuiserie bi boo ñëwee ci wàllu cordonnerie bi ñu ni la te sëñ bi it loolu dafa défier waat beneen défi mooy boo ñëwee ci wàllu cordonnerie li ñuy wax wàllu uude yooyu nga xam ne yaay defar dàlli karbat yi mu daan sol di defar der yi mu daan toog ak jaafari yi mu daan def kaamil bi ak yooyu fi ne da ciy wutoon benn équipe xam nga loolu ci cosaan ay ñi ñuy wax uude suñu mbokk yi ñuy wax uude ñoo koy def waaye sëñ bi moom bi mu ñëwee non seulement fexe na ba loolu am ci biir kër gi waaye ñam jox mission boobu ñu koy def ñan la sëñ Masamba mu sëñ Mamour Anta Sali sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta sëñ Modou Masamba Diop Sam maanaam ñii ñoom la sëñ bi daan liggéeyloo li uude yi daan liggéeyee ci jamono booba beneen défi nekk noonu mu fekk li doomi soxna yi daawuñu ko jege fenn daawuñu ko laal mu def loo ko ay mbokki boppam yoo xam ne kenn mënu koo génne ci ñoom mu jël la jox la mission boobu ñu nekk ca der ya di def di loxunde di tàppaka defari dàll ak i yëf loolu dinaa ko di ko nett lu bare bari ndax dafa am jàngat bu am solo bu ci nekk tubaab bi dañuy wax ni y a pas de sous-métier amul métier bu bon waaye it loolu la ca nekk mooy da ngay xam ni sëñ Tuubaa nitu yàlla la gis nga nitu yàlla du am xejj ak seen nitu yàlla xàmmeewut deret loolu rek daa bokk ci nit war a mën a gëmee sëñ Tuubaa nitu yàlla xamut xàjj ak seen loolu dafa bokk ci maayir yi nga xam ni nit da cee war a gëmee sëñ Tuubaa docteur Khadim Sylla moom ko nettali nee na sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh sëñ As Guédé mu sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta moo ko nettali ci New Jersey aux États-Unis nee na dafa am benn taalibe sëñ Modou Mamoun bu ñëw ziar si ko bu ñuy tudd Mor Sow sëñ Mor Sow nee na bi mu ñëw daf koo indil ay dàlli der yooyu mag ñi daan sol
bi mu ñëwee jox ko yenn fa mu ngoon bi mu dem maam Cheikh Anta sëñ Modou Mamoun jox ko 15000 ak ay yére ni ko na ko barkeeloo bi mu demee sëñ Modou Mamoun yëkkati dàll wi ni ko kii de maa ko dàq defar aw dàll xam nga waxoon naa leen sëñ Modou Mamoun ci ñi daan defaral maam sëñ Touba ay dàll ci la bokk ni kii maa ko dàq dog aw dàll ni ko man dàll yi ma daan dogal sëñ Touba ci duruli dama ko daan def nii ba nga xam ne buy dox suuf du ko laal daal ci la ko nett nag ni ko man maa ko daan defar dàll yi ak jaafara yi maag sëñ Masamba rakam ak sëñ Modou Masamba Diop Sam kon loolu beneen défi la boo xam ni ñaari défi ñoo nekk ci biir mooy sëriñ bi fexe woon na ba li nga xam ne daana ko soxloo di ko itteewoo te amul biir kër gu mag mu fexe ba mu am ci biir kër gi atelier menuiserie bi am fi ñawkat bi am fi sëñ ba sant Sow te daan ko ñawal moom ñaw yére yi sëñ bi rek la daan liggéey ñaw yére rek la daan liggéey kon fexe na ba atelier tailleur am ci biir kër gi fexe na ba menuiserie am fi fexe na ba cordonnerie am fi fexe na ba lépp am fi waaye bay mi nga xam ne ñëpp mënoon ko ci jamono booba lijjantiwu ko sax kon dafa bokk ci ñun défi yi ñu am défi matériel yi ma doon wax tam nekk ci biir yoon yi mooy ñun war nañoo fexe ba Touba gii lépp loo xam ni ci bis bii ñuy jublu si bu amee dañuy taxaw naan état nañ ci dimbali ab xaalis a koy def ak i xel waroon nañoo fexe ba lu ñu sàkku ren bu déwénee dutuñu ko sàkku lu mën a nekk la lu mën a nekk la c'est possible lu mën a nekk la war nañoo mën a fexe ba lépp loo xam ne dañoo sàkku fii rey te den tey jii te gis nga yenn yi nag bàyyeeku la yenn yi bàyyeeku rek la waaye nit ki lu mu jéem ci àdduna man ko amul défi bu nit mënta relever kon ñun bokk na ci suñu ay défi ñu fexe ba suñ Tuubaa gi ñu defaral ko nag ba mu nekk am cadre de vie bu baax ba nga xam ne fépp fu nit bëgg a dëkk ci àdduna bi dal ga muy am ak jàmm ja ñun défi boobu mi ngi ci suñ kanam te war nañ ko relever mooy war nañoo fexe ba Tuubaa am dund gu jag nit dund gu jag amee woon njaareem te sëriñ bi kenn rek la woon ko doon joxe ay ordre léegi tey jii bu yoonu murit amoon téeméer tey jii yoonu murit mën na junni li ci des nag c'est une question d'organisation war nañoo mën a fexe ba dëkk bi jag lool ci côté yépp am na ci détails yoo xam nag ay sensibilité la du ma ci bëgg dugg waaye daal war nañoo fexe ba défi yi nga xam ni mooy ni ma ko waxoon rek sëñ Touba li mu soxla woon biir njaareem na mu ko doon amee ñun war nañoo mën fexe ba Touba gii li ñu fi soxla lépp bu ñu ko amutit 80% bi ñu du ko am war nañoo fexe tamit ndax Touba bi dañuy wax ne dafa am benn masal benn léebu Allemagne buy wax ni nee na loo abbu ñetti yoon demal jëndi ko nee na loo abbu ñetti yoon demal jëndi ko waaw parce que loo soxla la loo xam ne abbu nga ko benn yoon ñu àll ko nga abbaat ko ñaari yoon ñu àll ko nee demal nga jëndi ko amal ko sa bopp loolu moo la ci noppal waaye ñun lii ñuy sàkku surtout sàkku yu ndaw ndawaan yi ñuy sàkku war nañoo mën a fexe ba ñu moomal ko suñu bopp ñun moomal ko suñu bopp ba nga xam ne waxtu wu ñu ko soxlaatee duñ ko sàkku ci kenn te it lu mën a nekk la xam naa ni défi yi ci côté boobu it bari na lool défi yi ci côté boobu bari na lool xam naa ni damay tënk foofu ci atahaddiyaat ad daaxiliya ñëw nag ci atahaddiyaat al xaarijiya te mooy les défis extérieurs li nga xam ni mooy suñu diggante nag ak li ci des loolu nag lu baree bari da ciy dugg maa ngi ci waxtaan si Abdul Hakim mi léegi ma ne ko même diplomatie sax dafa bokk ci défi yooyu ñu war a jëflanteel gis nga tahadiyaat yooyu moom daanaka boo xawee dox tuuti di ko xool sax daanaka da ngay xaw a am naqaru xol ndax maa ngi koy wax bu yàggut yaakaar naa sax ci kawaadir laa ko waxee ci benn commentaire ma ni ñun dañoo am jamaa ci suñu loxo ba pare xamuñu ko dem di xëccoo ci benn per boo xam ne amul benn valeur yoonu murid li mu am tey jii bu ko benn nasaraan amoon kon yilif nañu àdduna bi misaal bi may joxe ci Nuruddin an-Nawrasi Fatala Golal moo bu ngeen dégg tarixa bi mu bokk xeetu tarixa la bokk ku ñu wax Nuruddin an-Nawrasi moo ko sos ca jamono yàgg waaye dañoo nekk kuréel bu nosu boo xam ni maanaam kuréel bu leen gën a nosu ci àdduna bi amut moo tax bi ñu leen fi tuumaalee ni dañ doon coup d'état te loolu sax lu ñu famante woon la ba di ko tas dañuy wax ni lu mat 10 000 entreprises fukki junni entreprise yu nekk biir Turc tëj nañ ko tas ko te ci kuréel googu lañ bokk boo demee ci armée bi ñu dàq fa lu mat 50 000 généraux yoo xam ni ñëpp ci kuréel boobu lañ bokk te ñooñu li ñu am benn murid yi am nañ ci fukk waaye fi mu ne ñoom
xale bi bu ganee àdduna ci lañ koy topp maanaam bu ganee àdduna te bokk ci njaboot gi bu ñu joxee turam ñu bind ko ci liste bi bu année bi jeexee dañ leen di topp ñoom ñooñu bu ñu amee juróom-ñaari at xam nañ ni ñu leen di jàngalee alxuraan bu ñu leen jàngalee alxuraan ba noppi xam nañ ne ñuy dugal école xaaj bi ñooy spécialiste yu nekk ay juge ñii ñooy nekk ay commerçant ñii ñooy nekk ay magistrat ñii ñooy nekk ay avocat noonu lañ def ba envahir dëkk ba te loolu ñun ñoo leen ko dàq ndax fii soxlaatoo ngay woo ab magistrat soxlaatoo nga ay juge parce que juge ak magistrat yi ñi ngi fi nekk murit bu leen sëñ bi ni woon kara dama leen soxla ñu fanaan si Touba bu jëree ñu démissionné fañ nekk sax ñu démissionné mais malheureusement ñun xamuñu li ñu am nañ lu rëy waaye défi de l'organisation wala défi organisationnel tam dafa am défi organisationnel boobu nag bon màggal Touba gi moom du ma ci dugg ndax kon boo may tudd waa comité bi dinañ ma fekk fii jël ma waaye ñoom war nañoo relever lu baree bari ci défi yi ndax lu baree bari dafa gàllu ci seen kaw te xamuñu ñoom ni dañoo yor benn pouvoir boo xam ni ay défi dafa taxaw ci seen kanam c'est-à-dire ñoom dañoo am ay défi te yëguñu ne am nañ ay défi man li ma jàpp mooy màggal Touba warul nekk benn saison benn mawsim boo xam ne bu ñëwee rek nga daal di gis ñu daal di dem ci télé yi sama classe gi ñu taxaw wax tey lii la conférence lii ñu daal di jàll gis nga comité d'organisation màggal Touba durant toute l'année li commencé janvier ba décembre dañoo war di liggéey gis nga sëñ bi bu ñu doon liggéey janvier ba décembre ay taataay ndox ak talibé yàqu na duñ ko am duñ bàyyi ba màggal gi jub ñu naan tëj nañ fekk sakk nañ fee loolu c'est un défi à relever bu ñu doon liggéey année bi yëpp parce que ñoom ñëpp koo ci wax mun la damay liggéeyal Sëñ Tuubaa moom teewu laa liggéeyal sa bopp te kenn du ci tay kon ñoom année bi yëpp dañoo waroon di def ay réunion di liggéey di affronter problème yi di ko saafara mais buñ bàyyee ba màggal gi des benn weer ñu daal di taxaw waxtaan nii li fi mun a am sax ñu daal di taf yëngal loolu ay bêtises rek lay jur loolu nag xam naa du ma ci sori balaa ñu ma fee kii bi ci des mooy kër Sëñ Tuubaa yi kër Sëñ Tuubaa yi nekk biir Touba kër Sëñ Tuubaa yi nekk biir Sénégal kër Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew loolu ci taxaddiyaat xaarijiya al maddiya ci lay dugg maa ngi koy wax Cheikh Abdou Hakim léegi ñaata kër Sëñ Tuubaa ñoo nekk Touba lu mat fukki kër ak juróom-ñett wala ñaar fukki kër ak juróom-ñett yoo xam ni kër goo ci dugg ay kaña kese nga fay fekk amul benn utilité amu ko te loolu lu ñu mënoon a exploiter la kër Sëñ Tuubaa gu nekk ñu fexe koo defar ba mu am njariñ ndax kër Sëñ Tuubaa gu amul njariñ amul suuf su amul njariñ rek daanaka suñu borom bind ko léegi dagg noonu Sëñ Saaliwu amoon na ci vision waaye Sëñ Saaliwu moom défi ba mu waroon relever na ko mooy fexe na ba quartier bu mu natt dagg fa kër Sëñ Tuubaa foofu la responsabilité am yem léegi nag ñun ñam ko fa defal bu ñu ñëwee ñun lan moo ci suñu responsable dañ ko fi romb di jàll rek ba kañ loolu tamit ci yi nga xam ni ñu war a waxtaane la te jubbanti ko fexe ba mu jariñ gox ba ña fa nekk fexe ba mu jariñ murit gi fexe ba mu jariñ yoon bi boo demee ci dëkk yi Ndakaaru wala feneen wala yeneen yi kër Sëñ Tuubaa ya fa nekk it yu ñu war di saytu la ndax bu fekkee dañ ko moomale Sëñ Tuubaa ci moomeelu xilaafa ci kilifteefu xilaafa général de murit la nekk xalifa général de murit nag responsabilité bi ko suñ borom teg ci kawam doy na sëkk te manqué te ma ngi koy doxal na mu ko war a doxalee waaye entourage ba ko wër nag waaye Daaru Minam laa nekk de waaye entourage ba ko wër nag war nañ koy jàppale ci damay wax sax waxu ba sax Cheikh Mountakha ndax moom ku ne xam na ko waaye damay wax rek d'une manière générale ci ab xalifa ñoom ñoo ko war a wuutu ca yooya ci défi yooya pour relever ko ñoom ñoo ko war a wuutu ca défi yooya ndax sëñ bi kat li ko suñ borom teg fii ku ñëw bëgg koo gis mënu koo boole nag ak jógal jëmmi boppam ji di dem lijjanti kër ga lëj ca Ndakaaru wala muy lijjanti kan yi moo fa nekkal sëñ bi te nekkul caw yoon mu di ko lijjanti déedéet nun murid yi noo war a fexe ba fépp fu fi kër Sëñ Tuubaa nekk buñ ci amee programme bu leer ñu waxtaanee ko ka ko nekk fexe ko faa teg doxal ko fa suñu jëf ci yoon yu bëriwul de suñu dox bëriwu ci waaye man ne mbooreem fi ma nekkoon ci bitim réew loolu ci loolu laa doon jéem a nekk gis nga dafa am loo xam ne nag day wàllaati gis nga ci kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo nekk fii dagg ngandu kër miiré la ko rek daal di jàll noonu daggaat gennu kër miir te ñun exploité wuñ ko defaluñ ko dara même boo demee ba bitim réew kër Sëñ Tuubaa yi foo dem am na fa foo dem man yaakaar naa dem naa lu ëpp ay ñaar fukki réew wala yooyu ci Europe ak Amérique ak Afrique fu nekk dem naa fa ci kër Sëñ Tuubaa yi waaye dara wuutaliwu ko ak kër Sëñ Tuubaa yi nekk fii lu weesu daje fa daal di añ
naan ataaya daal dem parce que kër Sëñ Tuubaa yooyu bu ñu joué woon rôle yi ñu war a joué France nekkoon naa fa laa jànge su ma leen waxee ni sëñ Mohamed mais mën na maa seede mag fa su ma leen waxee ni xam naa li may wax dana jàll waaye su ma leen waxee ni soo xoolee magi murid yi nga xam ne ñoo nekk France boo leen xoolee ñoom ñëpp ñi nga xam ne daanaka dañ naan la dans les années 60 lañ fi ñëw dans les années 70 boo xoolee doo wàññi lu mat ñeent laa de je pèse bien mes mots ñeent nit ñoo xam ne seen doom ñi ngi ñëw ci daayira bi amul ñëpp ay ànd nañoo ak tubaab ya ñee ànd ak naar ya parce que daa am vide défi ba lañ relevé wut parce que booy yi xale yi bu dimanche jotee bu ñu ñëwee dañ naan on fait la fête xawee tubaab lañ parce que fête mooy lan dañuy séddale añ yi ceebu jën wala ceebu kii ñu daal di lekk daal di dem ñibbi c'est la fête quoi c'est la fête amuñu benn aspect spirituel wala lenn lu fa xale yi mën a jariñoo te xam nga tubaab ni muy jàngale doomam daf koy jàngal muy poser ay questions tubaab da lay laaj xale tubaab boo toogoon ak moom fi tey dinañ la pourquoi ça pourquoi vous faites ça qui a fait ça léegi question yooyu nag c'est des défis question yooyu boo ci tontuwut xale bi mënoo dugal ci boppam dara bu màggee tuuti dem collège xale naar yi muy jaxasool ñeneen ak ñi muy jaxase leen dem lycée day daal dem ànd ak ñoom moo tax mag ñi ma lay wax ni ñu nekk Paris lu mat ñeenti nit seen doom ñëkku ñu def ñëpp ña nga ànd ak tubaab yi ak naar yi loolu défi bu ñu war a relever la kër Sëñ Tuubaa goo ci dem benn kër Sëñ Tuubaa boo fay dem ba fekk fa ku teg programme bu leer di jàngale njàngaleem lislaam mu leer njàngaleem Sëñ Tuubaa mu leer amu fa man ba gis naa benn imam boo xam ne def na bitim réew du ma tudd pays ba waaye def na bitim réew 17 ans langue ba réew may wax mënu koo dégg fukki at ak juróom-ñaar te mënut a taxaw wax langue kooku nan lay jariñe kenn kooku nan lay dugale kenn ci yoon yi daanaa dem ci benn daayira boo xam ni daayira murid la waaye ay tubaab kese la ci défi yi ñu war a relever ci la bokk ay tubaab kese la mais gis nga ñooñu sama benn xarit mën na koo gis ku ñëw Abbas Diop bu nekk Paris moo daan yóbbu ci ñooñu dañoo dem ba mënatuñoo jaxasoo ak murid yi ndax li tax mënuñoo jaxasoo ak murid yi sëñ Abdoulaye Dieye moo leen dugal ci yoonu murid daan leen yar ci xam-xam ak jàng ak ouverture ubbeeku léegi murid yi ñoom soo ñëwee sëñ bi maanaam dara duñ la ko wax li ñuy wax ci wolof lañ koy wax duñ ko wax ci seen langue déjà bu ñuy añ ñu indi la am raxasu mais sëñ bi koo xam ne ci togal nga juddoo sa culture xamul raxasu ñu tegal la am raxasu noo ci lekkee bëgg koo toogloo ci suuf man Maroc dama ko daan wax ak gars yi lu bari bu ñu nee dañuy def journée culturelle dañ koy defee terrain basket man leen pourquoi ñu koy defee terrain basket nañ ko yóbbu ci saal yi toog ci photo yi pourquoi léegi gis nañ sëñ Amsa mu sëñ champs bu ma ngay def jour de xasida ba ca ngaay daa lali basang rek ñun Maroc lañ nekk dañuy lali basang c'est-à-dire loolu mooy défi yoo xam nit ñi dañ ko war a génne seen bopp yi nit ñi waruñoo dañoo dem ba jàpp ne xasida sax boo koy jàng maanaam da ngaa war a jànge ni ko sëñ diw di jànge fële ca Bawol daal mais bokkuñu li ëpp solo rek mooy yéene ji ak pas-pas bi barab bi nga nekk na nekk fu laab rek nga toog jublu penku respecté sart yi mais nekkul ci ab sart nag nga invité benn tubaab boo xam ni xamul toog ci suuf wala xamoo am ne nerf sciatique xamoo am na nga bëgg koo teg ci suuf nag suba ba ngoon jot loolu ci défi yi ñu war a relever la bokk maanaam ñun dañuy yanu suñ culture moo tax ma ni dama ko daan wax gars yi lu bari dama leen gis nga murid yi mën nañoo def France téeméeri at te duñ dugal benn nasaraan ci murid benn nasaraan duñ ko dugal ci murid bu leen waxee ni Maroc depuis sëñ Sakho Moussa Amadou Bachir fi ma université bi ma jàngee maag sëñ bi fa la jànge 1972 la fa génn xam nga kon murid yi yàgg nañoo jànge ji Maroc waaye man yaakaar naa naar bi njëkk a ñëw di waxtaan doon professeur di waxtaan ci xew-xew murid man ni fa dem barki dem maa ko fa invité xam nga kun tëju am na maanaam ki tëju ba naar yi nga yi nekk borom xam-xam sax mosoo leen a invité ci yëf yi ñu ñëw kon tëju am na te pourtant li ñu yor ñëpp a ci mën a jot ñëpp a ci mën a jariñu li ko def nag mooy défilé boo xam ne ñun dañ ko war a relever bi ñu war a relever mooy ñun dañuy jël suñu culture suñu murit dañ koy jël fii ànd ak moom ba Europe dem dugg ci benn roq di ko fa pratiquer buñ génnee daal di solaat suñu yéree tubaab àndaatu tubaab yi dem doxi suñu soxla loolu du njàmbaar li nga nekk kay bu dee baax na war ngaa mën a am comportement boo xam ne ki nga gis ci mbedd mi war nga ko xëcc ci lim nekk loolu nag bul jaawale yow sa dund ak faiblesse wala complexe
bul jaawale yow ni nga war a dundee ak faiblesse ak complexe. moo tax kon ci défi yi ñu war a relever mooy ubbeeku kon kër Sëñ Tuubaa yooyu ci bitim réew ña fa nekk Sëñ Abdou mi ñu ngi koy wax léegi waroon nañoo doon ñoo xam ni xilaafa gi moo wax xalifa gi waaye xilaafa gi moo leen di jël désigné leen jël leen ñu nekk ay nit ñu compétent bu dee ku jëm Corée la ñu fexe ba mu dégg langue wa bu demee di jàngal nit ñi jaxasoog autorité ya fa nekk di dox joxalante dugg ak a génn ba xëcc nit ñi dugal leen ci lislaam dugal leen ci diine ji dugal leen ci yoon doomi murit ya fa nekk ñu fexe ba tegal leen programme bu leer boo xam ni danañ mën a jàng seen diine di ko xam waaye ñu xam Sëñ Tuubaa ba kenn du dugg ci ay dérive loolu nag malheureusement dafa manqué amut fenn fooy dem ci kër Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew am na ci kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne man def naa ci lu ëpp fukk ci Afrique gi yoo xam ne daara sax dafa amut daara sax amu fa daara sax far amu fa far boo demee ci Europe fam fa amakus néew daanaka école ginnaaw kër yi la rek day ñëw jàng ñii ku ci mat a jàng say parents daal day jël yóbbu la te waroon nañoo mën a fexe ba am ay école privée yoo xam ne dañuy demander autorisation seen doom ñu tegal leen programme njàngum dëkk ba ñu di ko jàng xam la xale yi dëkk bay xam waaye nag ñu xam lan mooy culture sénégalaise xam lan mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa loolu ci défi yi matériel yi ñu war a relever alxaarijiya ci la bokk waaw bu dee nag ci te foofu laay tënke rek ndax waxtu bi mi ngi xaw a sori te daa am ay sensibilité lool bu dee ci défi extérieur yi nag yi nga xam ne at taxaddiyaat ad daaxiliya al maanawiya loolu daanaka darul soree ak bi ma njëkkoon a wax boobu mooy wàllum tisaare xam-xam ak wàllum jokkaloo lu mel ni wàllu diplomatie xam ngeen ni Touba dafa nekk centre boo xam ne ñépp a ko itteewoo man toog naa ba ci yàgg am ku ma woo ni ma ci France ni ma day Anne Hidalgo mooy maire bu Paris daf ñoo woo ñun murid yi nit ñu dañoo am barab boo xam ne dañ leen ko bëgg a jox en plein Paris 16e ngeen def fa juma di fa jullee àjjuma waaye imagine ngeen France état français dem ba woo benn communiqué ni ko dama laa bëgg a jox fii nga def ko juma di fi jullee àjjuma xam nga tubaab yi ñoom état yi ay état la ñor bokkuñoo ak suñu état yi nga xam ne ay état saret la état du état bokkuñoo ak suñu état yi ñoom état la ñor lépp lu ñu def danañ ci def ay baax gëstu ci jàngat ci man mii rek gañe naa ci lu mat 1000 euros 1000 euros yaakaar naa war naa mat lu mat 600 000 et quelque ci benn université boo xam ne dafa jekki-jekki daal di i'laan daal ne ku ko mën a defal bahs ci al islaamu suufi al maghribi kan moo ko mën a bindal benn bahs ci al islam al suufi al maghribi ma bind ci benn bahs dem déposé après ñu woo ma daal may primé fay ma bahs boobu da nga yaakaar ne dañ ko def noonu rek ma jànnan déedéet dañ ko def ngir jàngat lan mooy dëgg-dëggi marocain lan mooy dëgg-dëggi tarixatul ma noonu ñu ko defee ca marocain ma yëg ko leer na ma ne noonu lañu ko defee ci tarixatu murid te yëguma ko moo tax ñoo am ci ñoom confiance ma nangu leen a woo jox leen jàkk biir Paris tax nga loolu lañ ci jubluwoon lan lañ ci jubluwoon di wàllu diine ci France ñi ko yor ay naar lañ ay algérien marocain nangam ñoom ñoo koy jiite communauté bu mag la tubaab yi nag dañoo bëggoon a dem ba ci sama jàngat dañoo bëggoon a dem ba pouvoir boobu yor ñu wàññi ko parce que bu ñu jëlee ku mel ni Sénégal ak ni ñu leen xamee ci xam nga Sénégal dafa doon nit ku bëgg boppam bokkut ak koo xam ne dañ koy bëlëf-bëlëfee rek sànk ko fa lijjantiwul naar lijjantiwul tubaab dañoo bëggoon a fexe ñaari force yooyu am relativité nga xam ni danañ fexe ba kereel wujju comme ni ñu koy defee ci Afrique gi rek danañ fexe loolu sax baaxut ci ñun ndax jullit ñi moom li nga xam mooy dañ leen a war a boole ñu nekk benn waaye li ma bëgg a wax rek mooy ñun bu ñu xamoon suñu responsabilité bu ñu xamoon li ñu am danañ répondre neneen mais place boobu malheureusement dañ ko mujj ñu ko jënd dañ ko ñàkk te leer na ma ni France du woo beneen communauté ci àdduna bi ni ko kaay nga def fii jàkk du ko def xalaatu ko te bu ko defoon da nga gis naar bu taxaw génne milliard jënd ko waaye du ko def parce que xam nañ murid yi xam nañ la taxoon ñu bëggoon a def loola kon ci wàllu diplomatie war nañ ci gën a amaat beneen taxawaay bu bees kon bokk na ci maanaam les défis extérieurs immatériels mooy li ñuy wax diplomatie
diplomatie maanaam diplomatie loolu dafa bokk ci yi nga xam ne it lu murit gi ittewoo la te lu murit gi war a taxawal la. maa ngi koy wax bu yàggul rek ma ne Touba centre bi mu nekk nga xam ni fii kilifa gu nekk représentant diplomatique bu nekk Sénégal ñëw nga fii seet si ab xalifa général des mourides président de la république ñëw na fii seet si Abdou Lahad Rafsanjani bu Iran ñëw na fii seet si Abdou Lahad Sékou Touré bu Guinée Conakry ñëw na fii seet si Abdou Lahad ambassadeur des États-Unis bu yàggul la fi jógee ànd ak sëñ Mame Mor seet sëñ Mountakha ambassadeur de France Iran Portugal Espagne mutul 15 jours bi mu fi jógee ak léegi wa léegi ñun Russie Ukraine wa léegi ñun loolu ñun lu mu ñu jariñoogun lan lañ ci jariñoogun ci relation yooyu ñuy am loolu question la boo xam ne dañ ko war a poser ñun ci suñ biir kon ak diplomatie al muridiya loolu lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a exploiter la ak diplomatie al muridiya loolu lu ñu war a bàyyi xel la te lu ñu war a exploiter la ndax lu ñu war a exploiter la te lu ñu war a bàyyi xel la ndax maa ngi koy wax rek gis nga tubaab bi moom bépp ambassadeur bu bàyyi koo Dakar ba ñëw fii seet sëñ bi bul jàpp ni da koo def mukk te kilifa ak réew moom nekkal xamu ci dara ñoom duñ bokkuñu ak suñu état yi ni ma ko waxoon sànq du état yi xurdab yi ñoom lu ñu def dañ koo def ci turu réew mañ jógee ambassadeur des États-Unis bu jógee Dakar ñëw fii ba ci Touba président des États-Unis yëg na ko xam na ni ñëw na Touba tey bu demee dana ko yóbbu rapport léegi moom lan la jariñoo ci ñëw gi mu ñëw Touba moom la intéressé waaye ñun ñëw gi mu ñëw Touba ñun lan lañ ci jariñoo war nañ ko posé question bu ñu war a laaj la ñun ndax ci àdduna lañ nekk bu dee ci diine Sëñ Touba doy nañ ci lim ci jàngale doy nañ ci wuti wuñ jëggaani fenn waaye nag ci àdduna la ñuy dund bépp possibilité dañ ko war a exploiter jariñu ci jariñee ci kon xam naa ni damay wàccee sama kàddu foofu di santaat bu baax mbooloo mi fulkul mashhun di leen gën a ñaax bu baax a baax ni ma leen ko waxoon rek yéen a ngi am taxawaay yu am solo ci défi yi ngeen nekk di ko def yàlla yàlla sàmm leen te dëgëral leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw nuyoo boobu ñoo ngi jagleel am nuyoo ci ñi nga xam ne it ñoo organiser jotaay bu màgg bu tëdd bi ci weeru màgg bu tëdd bi ci barab bu màgg bu tëdd bi te mooy Daarul Minaan waaye nag te mooy alfulkul mashhun di ñi nga xam ne c'est-à-dire sëñ Bachiru yi nga xam ne ñoo séq alfulkul mashhun waaye nag di beral ab nuyoo it ci kii doon waxtaan wu am solo wi te mooy sëriñ Muxtaar Silla ak docteur ak ki nga xam ne moo ko tijjil te mooy sëriñ Cheikhouna Ndiaye ci tijji gu tënku gi gu rafet gi ak ci taaliq bi mu mujjee léegi kon ci gàttal mbokk yi dañoo sàkk woon ma def ab taaliq ab commentaire ci waxtaan wi nga xam ne docteur sëñ Mouhamadou Muxtaar defal na ko jëmee ko ci at-tahaddiyaat yi nga xam ne mën nañ ko seetlu ci al-muridiya ak donte mel na ne démb laa koy soog a yëg waaye nag ma xam liggéey bi moom noonu ñi rek la mënut a ñàkk ñu def ci suñu kam kàttan mu nekk ab jéemantu rek ñaan si borom defal ñu tawfiq bu baax a baax ci tënk it ni ñu ko déggee ñun ñëpp ki doon waxtaan ci mbir yi nga xam ne mën naa nekk ab gàllankoor ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg yoonu murit wala dëgg-dëgg almuridiya ñu koy tuddee ak taxadiyaat wala ay défi moom ni nga ko firee sax dane jafe-jafe lay doon joo xam ne ju lëj la waaye nag mënees na ko lijjanti te it day sàkku ñu lijjanti ko daa mel ne moom noonu la ko firee ci biir loolu mu xaajale ko ñaari xaaj jafe-jafe yooyu nga xam ne ci biir yoon wi la bokk ci biir yoon yi la juddoo la feeñee ak
jafe-jafe yi nga xam ne daa aju ci bitti yoon yi. kon at taxaddiyaat ad daaxiliya wa taxaddiyaat al xaarijiya, waaye ci biir taxaddiyaat daaxiliya yooyu te mooy jafe-jafe yooyu nekk ci biir yoon yi da koo séddalewaat yeneen ñaari xaaj, te mooy yi nga xam ne ci biir la waaye nag daa aju ci matériel maddiya la, ak yi nga xam ne ci biir la waaye daa aju nag ci li nga xam ne ci maanawi yi, te mooy li nga xam ne daal doomu aadama ci xelam, maanaam ci xelum doomu aadama wala ci ruuxam wala ci biiram baatinam ci lay aju, ak yi nga xam ne nag taxaddiyaat yi nga xam ne nag maddiya la mooy te mooy ci matériel la aju. kon taxaddiyaat daaxiliya yi noonu la ko séddalee maddiya ak maanawiya. taxaddiyaat xaarijiya yi it mu séddalewaat ko ci ñaar yooyu te mooy yi nga xam ne maddiya la ak maanawiya. kon ci gàttal mel na ne buñ xoolee kon wax nañ ni mu firee at taxaddiyaat, waaye nag mu fàttali dëgg-dëgg yoonu murid mooy lan. dafa mel ne ci tënk yi moom li mu déggee yoonu murid mooy ne yoon la woo xam ne dafa jug ngir xëccil njëriñ jaam ñi jëmaleen ci ñu dimbali leen ci ñu mën a am saada ak texe ci àdduna ak ci àllaaxira. loolu mooy ci tënk bi, waaye nag jaare ko ci xam-xam bu am njëriñ ak jëf ju baax te sellal ko. waaye foofu xaw naa fay sellu rek ci njëlbeen gi day mel ne daa xaw a tarkiis gën a focaliser wu gën a jëmale yoonu murid ci bi i'tibaariha tariqa yoonu maanaam jaarukaayu sóobu baag ci yàlla. ci biir loolu junj na ne kon day mel ne jëmmi yoonu murid defi la, mu tudd ci yu bari ci sëñ bi lim fi fekkoon ak lim fi indiwaat. mu junj ne dëkk yooyu it dëkk yu yaatu la, maanaam defi yooyu am na ci yoo xam ne yu jàlloon la, am na ci yoo xam ne yu teew la jamono ji, am na ci yoo xam ne it xañ na ci luy ñëw lay gën a aju ci ki nga xam ne dañu bëgg a xool mustaqbalu yoon wi. buñ ko xoolee ñu ne lii kat ay jafe-jafe yoo xam ne kon war nañ koo teel a lijjanti bala mooy agsi, ak yi nga xam ne nag jamono ji moom dañ koy dund, ak yi nga xam ne xañ na jàlloon la. loolu yaakaar naa ne lu nekk loo xam ne kii la waaw. kon mu ne taxaddi bokkut ak luxus te mooy énigme. kon énigme moom day mel ne mënuñu ko lijjanti, waaye taxaddi moom luñ mën a waaw loolu xam naa ne moom ñu xalaat lay loolu waaye xam nañoo duggante, waaye nag ma mes la jàpp yaakaar na ok. kon ci biir bu ñëwee ci taxaddiyaat maanawiya yi nga xam ne taxaddiyaat daaxiliya la, maanaam jafe-jafe biir la ba noppi aju ci maanaa loo xam ne daal du lu ñuy làmb daj ko, du lu ñuy xool gis ko. tudd na ci ne bokk na ci ni ñu war a exposé yoonu murid al muridiya dafa des mu tuddee ko taqaus naa an waaw waaw xam naa ok waaw te loolu it mel na ne exposé boobu ñu war a exposé yoonu murid mu junj ne loolu mënut a amee ci lu dul ci xam-xam. waaw maa yëngu ci xuus ci xam-xam rek ci la ñuy mën a gaaralee la mooy yoonu murid ci sunu biir waaye nag ci sunu bitti. kon loolu ab défi la boo xam ne kon junj na ci mashru' Cheikh Mouhamadou Mountakha te mooy gën a dundalaat xam-xam. kon day mel ne ci xam-xam ci lañ ko mën a jaaree ngir gën a mën a xamle lan mooy yoonu murid lan mooy sëriñ bi nga xam ne moom moo sos yoon yi. kon ci xam-xam rek ci lañ ko mën a jaarale. kon mu junj boobu. kon day mel ne wàllu googu moom kon mel ne ab défi la woon boo xam ne am na maanaam amoon na ci maadi ba léegi am na ci jamono ji ci xaadir bi, waaye nag mel ne tàmmay naa am ay tàmmal nañu ko lijjanti ñu toll ci tàmbali ko rek te mooy complexe bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ko liggéey na ko ba ubbi ko ñu nekk ci tàmbali gi.
bokk na ci taxaddiyaat maanawi yooyu kon ubbeeku mel ne ñàkk gi nga xam ne yoonu murid ñàkk na ko ubbeeku ci ubbeeku goo xam ne dëgg la ku doon seetlu day mel ne yoonu murid am na ubbeeku mën naa wax ne am na ubbeeku ci foo dem ci adduna bi da nga koo fekk ci Afrique ci Asie ci Amérique Afrique yëpp kon yoonu continent yëpp ku dem fekk fa yoonu murid fekk fa ay taalibe waaye nag day mel ne moom li mu bëgg a wax ne mooy defi bi dëgg-dëgg mooy infitaax goo xam ne tawassox goo xam ne day ànd nag hëdëf day ànd ak ko xam it ànd nag it jumtukaay yi nga xam ne mooy tax hëdëf boobu ñu mën koo taxqiq kon day mel ne moom ci gis-gisam day mel ne kuy xool kuy setantal dana wax ne yoonu murid am na ubbeeku waaye it tax mu ne defib ñàkk ubbeeku day mel ne kon loolu si jublu mooy ubbeeku goo xam ne day tegu ci xam-xam tegu ci hëdëf objectivité bu tegu it ci xam-xam ci jaare ko ci jumtukaay yi nga xam ne mooy tax loolu mën a am benn impact bu ñu mën a gis kon mu junj lu mel ne ni nga xamee ne jëmmi turaasu almuridiyya yoon wi li nga xam ne sëñ bi moo ko bindal boppam ak li nga xam ne ci biir yoon yi ci la juddoo ci xam-xam ni mu waree tasaaroo ci bibliothèque yi nekk ci àdduna bi yëpp min xilaal maktabaat waaye nag ci waraqiyan waaye it ba tey ci électronique ci wàllu digitalisé ko ba nga xam ne foo duggee ci internet bi loo soxla ci yoonu murid ak sëriñ beeg li ci aju lépp da nga ci mën a àgg te loolu yaakaar naa defi bu rëy la boo xam ne wax dëgg tàmbali na am na almaktaba muridiyya am na wiki murid bi nga xam ne Cheikh Chouaïbou Kébé moo ko tijji woon bu yàgg mu amoon njariñ lool ak donte mel ne ci jamono yu mujj yi daa taxawaat waaye it ba léegi dafa des bu baax a baax ndax li nga xam ne rek jëmmi génn li fi nekk rek mool ko ci ay téere rek dafa des ba léegi lu xaajaat bi génnut waxumaa nag kon ñu mën koo génne ba mën a àgg nag ci numériser ko waaw bu ko defee loolu it kon ab défi la boo xam ne mu jungi na ko te défi boo xam ne ñëpp war nañ cee jugaat képp koo xam ne rek bëgg na yoon wi gën a am ak avancement ba tey jungi na ci aadamut maanaam ñàkk ubbeeku it ci domaine yi nga xam ne dañ koy tijji ci ay waxtaan yu nga xam ne yoo xam ne danañ koy amal mawduwaat yooyu ñuy wax naan daa xaw a jëmee boor mel ne mu xaw a junj ne kon alfikul mashhun mel ne mi ngi ciy jéem a génn ci défi boobu ci fexe bay mualaja ay mawduwaat yoo xam ne ay thèmes yoo xam ne yu bees lay doon yu am njëriñ lay doon yu méngoog alwaaqi al mu'asir li ñuy dund ci kon loolu mel ne loolu yi junj na ko mu nekk lu am solo bokk na ci kon loolu day mel ne daal ci tënk mooy at-tahaddiyat al-ma'nawiyya ad-dakhiliyya bu ñëwee ci at-tahaddiyat al-ma'nawiyya at-tahaddiyat al-maddiyya ad-dakhiliyya mooy jafe-jafe yi nga xam ne ci wàllu matériel la aju lu ñu mën nañ ko làmb rek mën nañ koo xool gis ko wala ñu xilaal al-hawaas al-xams maanaam daal kon maddiya la matière la. at-tahaddiyat al-xaarijiyya te mooy jafe-jafe yi nga xam ne daa aju ci bitti yoon wi daa aju ci bitti yoon yi wala daal diggante yoon weeg laneen moo xam ñu koy tuddee kon at-tahaddiyat al-xaarijiyya ni ñu ko junjee woon ci njëlbeenu wax sama wax ji mais boobu it da ko tënkaat da ko xaajalewaat ci yeneen ñaari xaaj te mooy at-tahaddiyat al-xaarijiyya jafe-jafe yi nga xam ne daa aju ci bitti waaye nag maddiya aju nag ci matériel ak yeneen jafe-jafe yooyu yi nga xam ne ci bitti la aju waaye nag aju ci nekk maanawiya mooy ci loo xam ne daal mënuñu koo xool mënuñu koo xam ci les 5 sens alxawaasul xams waaw bu ko defee foofu ci biir ci njëlbeen gi mel ne junj na ni nga xamee ne sëñ bi dafa am lu ñuy wax écosystème loolu mu junj ko xañ na kon tënk bi mooy sëñ bi kon yoon wi ak sëriñ bi nekkul rek mbirum baatin nekkul rek mbirum roox nekkul rek waaye nag am na nag loo xam ne it day aju ci matériel kon ci tënk bi daal mooy sëriñ bi ak yoon wi
lu matériel la loo xam ne lépp loo xam ne am na relation ak doomu aadama am na ci ab rôle ci biiram ak ci bitteem ci xel ak ruux waaye nag ci yaram ak matière yépp foofu kon solos tanzim day ñëw dama organisation ndax bu amul rek yooyu yi du mën a am loolu it mu junj ko ci biir loolu mu taxaw nag baax ci ñi nga xamee ne sëriñ bi daa matale woon daa yaataloon ci métier yi nga xam ne fexewoon na ba lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxla ci ak dunduk matière am dunduk addunaam kese waaye nag rawatina dunduk àllaaxiram bi gi nga xam ne mu gën a bir mu gën a bir ci wooteb sëriñ bi ci doxinu sëriñ bi comme ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir jàngalee rek ci Minanul Baaqil Qadiim ne dundutoon ci lu dul al maqaamaat wala maqaamaatul yaqiin atis te mooy kon dunduk biir gi dunduk suufiyanka gi ak donte waxtu nekk yooyu it day am alaaqa relation ak bitti gi kon ci loolu ci la junjee métier yi nga xam ne yëpp amoon na ci jamono njaareem xam ne kon mooy étape bi mujj ci dunduk sëriñ bi kon mooy étape bi gënoon am stabilité ci dunduk sëriñ bi ak donte amoon nay gàllankoor waaye looy stabilité boobu dal googu amoon mel ni daal daa far ñu bëgg dëkkal foofu rek te noonu la demee ba keroog mu ba ni mu wujjee boromam ñibbi si Touba kon foofu day mel amoon na stabilité boo xam ne moo ko mayoon lool ñi nga xam ne dañuy jàngat wàllu xadaara wàllu civilisation ku mel ne Ibnu Khaldun ak ñu dul ak ku dul moom ci tubaab yi dañ naan xadaara dëgg-dëgg balaa am faw da ngay weesu yi mënut a ñàkk daruriyaat yi boo defee mën a àgg foo xamee nag da ngay jéem a tatalloo jéem a yëg nag ci yi nga xam ne ci yenn métiers yeeg industrie yeeg yu demee noonu kon day mel ne kon état bi nga xam ne moo mujj ci dundug sëñ bi ci Jurbel ci la mënoon a taxawal système boobu nga xam ne lépp loo xam ne damaa jëlee la wàllu biir gi wàllu dundug sufiyanke geeg sóobu geeg yu demee noonu loolu moom ci njëlbéen ga la tàmbalee waaye nag wàllu bitti gi nag li aju ci àdduna économie ci branche yi nga xam ne moo koy composé yépp ci wàllu métier ak ci wàllu yu demee noonu ci li tolloog jamonoom mel ne kon sëñ bi it bàyyi woon na xel loolu ba am na ñu ngi tudd ku mel ne si Modou Mamoun moom nga xam ne kon mel ne moo doon mën a si Modou Mamoun nga ne moo mën a defar daal la yu demee noonu bu defee kon yooyu yëpp loolu lay jëmbal kon bu ñu ñëwee loolu ab tënk la rek ci loolu beneen bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne nag ci bitti la aju nag ci bitti la aju te mooy jafe-jafe yoon wi yi nga xam ne daa aju ci bitti te aju it ci matière bu ko defee yooyu it mu tudd ci mu ubbee ci lu am solo te mooy ni nga xamee ne yoon wi wala ñi nekk ci yoon wi wala ñi ëpp ci yoon wi xamuñu degré bi mu am wasine bi mu am poids bi mu am valeur bi mu am ci maanaam li fi nekk ñàkk xam gi xañ na kon moo waral ñàkk exploité bi kon loolu it junj na ko te mooy lu am solo loo xam ne buñ ko xamoon jàpp naa ne teg ko ci xam-xam loolu mooy waral ñu mën ko exploité waaye nag jaaree ko ci wàllu organisation ak yorin wu jaar yoon waaw bu ko defee moo tax mu junj li nga xamee ne yoonu murit jamono ji ni muy fonctionné woo ni muy doxee ci bitti junj na ci lu bare bare li nga xamee ne daanaka li ëpp ci bitti amuñu programme boo xam ne da nga koy jéem a jëmal ci bitti te aju ci yoon yi loolu xañ na jafe-jafe mën naa dellu ci ñàkk xam gi waaye dana dellu ci ñàkk jumtukaay yi te mooy langue yi nga xam ne ñu bari amuñu ko waaye dana delluwaat yi ci ñàkk programme bu wóor am objectif bu wóor boo xam ne maanaam ci lañu bëgg a àgg bu ko defee loolu yooyu yëpp bu dajee kon yëpp ay défi lay doon yoo xam ne ay jafe-jafe lay doon yoo xam ne kon dañu mën a wax ne lii kat ay jafe-jafe la yoo xam ne yoonu murid mi ngi koy dund ci bitti waaye nag jafe-jafe yu mën a lijjanti la nag ndax ci xam-xam rek ci lay mën a tegu ak ci maanaam ci xam waaye nag ci am jumtukaay yi tasallux bil aliyaat waaye nag ci dox nag jëm ci ànd nag organisation bu wóor boo xam ne day tegu ci pëstéef ak doxin wu jub xam naa ne foofu moom mel na ne yaakaar naa mën nañoo
ndax ni nga ko waxee noonu xëy na moo gën a bari waaye am na ci benn yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu mel ne ci bitti lu mel ne projet boobu bu waa France mel ni ne bëgg a copier complexe bi nekk Touba loolu programme la boo xam ne am na fu mel ne boo demee fu mel ne Maroc gi ma nekkoon fa laa gën a xam ñoom wax dëgg daayiratu Fathul Ghaffar jàmbaar lañ ci wàllu googu ndax jàngkat yi nga xam ne ñoo jàng ci biir réew mi ci réew yi ëpp solo ci biir mamlaka bi te Maroc diggante Rabat Casa ak Marrakech ak dëkk yu mag Agadir rek dëkk yu mag yooyu fenn fi ki nekk day am ay jàngkat ñaare bu ko dee jàngkat yooyu nag jàngkatu diine ñu leen di féetalee commission culturelle yi bu ko defee ñoom nag ñooy taxawaayu xam-xam yi ci di jàngale alquran am na ñoo xam ne duñ fa di ijji ñu leen jàngale duñ fa di ijji waaye di jàngale téere sëriñ bi moo xam dañ koy tëral wala dañ koy jaaree ci ay conférence ay muhaadaraat yoo xam ne thème par thème lay doon di ci sóoraale lu mel noonu bu ko defee yooyu kon exemple la boo xam ne xañ na même ci foofu war nañ ko gën a mën a tatwiir gën koo jëmal kanam waaye it exemple la kon ci yaakaar naa ci yeneen dëkk yëpp rawatina fu mel ni Europe ak Amérique ak ci yeneen dëkk yëpp kon daal loolu mooy tënk bi ci gàttal waaw bu ko defee mu mujjee nag ci taxadiyaat xaarijiya waaye maanawiya kon mu daanaka mu xaw koo tënk ci ñàkk diplomatie yoonu murid ak donte ci amaliyan am na waaye nag xañ na amuk mawhiba lay doon ñaaree mawhiba nga xam ne ñu bari seen tabian seen nature ak seen jëflante demee noo xam ne tax na ba ñu am ak xereñ loolu ci nii jëflante ak ñi nekk ci bitti waaye nag ndax teg nañ ko ci xam ci jàng te loolu lu war a mën a nekk la kon loolu it yaakaar naa ci défi lay bokk fu mel ne Maroc am nañ bu yàggul rek lañ ko tijji benn masar boo xam ne dañ ko tuddee diplomatie ad-diniya diplomatie religieuse te loolu lépp li ko waral mooy teg ko ci xam ñoom it ginnaaw dañoo am ambition bu ko defee loolu da leen di gën a dimbali ñu gën a mën a am tawasson boobu te mooy relation extérieure yooyu rawatina ci Afrique nag nga xam ne loolu ci seen mbir la gën a tawasson ci Afrique ginnaaw ñoo bokk aqida ashariya fiqh maliki ak tasawuf bu ko defee loolu diplomatie diine ba loolu moo ko waral kon la moo tax yoonu mu it wuta mën a am loolu moom it teg ko ci xam kon yaakaar naa ne loolu it bi yàlla dogalee ñu sos complexe bi yaakaar naa ne loolu bokk na ki seen rôle taxaddiyaat yu mel nii ñu bàyyi ko xel ci biir formation yi ñuy def moo xam ci nizaamul majalis al ilmiya wala nizaamul al kulliyat faculté ci biir université bi ci biir complexe bi man jàpp naa ne projet yu mel noonu ñu war a bàyyi xel la ndax projet civilisationnel la jaanib xadaar yi bu ko defee loolu lu am solo la lépp di delluwaat rek ci taxaddiyaat yi te yëpp it ci sa dégg mel ne luñ mën a lijjanti la kon war nañoo xool lu ñu koy lijjante waaye lépp day jaar ci xam te yaakaar naa ne kenn wuru cee jiitu complexe bi ndax nekkul rek jàngale tëral ay téere wala ci université bi ñu jàngale ay muhaadaraat matière par matière mu jeex yaakaar naa ne loolu rek du rôle complexe bi waaye nag bokk na ci rôle mi def maanaam bàyyi xel taxaddiyaat yi nga xam ne yoon wi da koy dund ci biir ak ci bitti mu jéem cee xool naka la ci ishaamee ci muaalaja ko loolu bokk na ci rôle université waaye du rek am njàng loolu nga doon junj ci ku nekk ñëw na ci biir Touba tàmbale ko ci Iran masalan président Rafsanjani ak réew arab yi dama ko jëlee bisbatina amma bu ko defee réew tubaab yooyu yëpp rawatina ci jamono jii man loolu amoon naa ci ab seetlu ci jamono jii ni nga xam ne ñëpp ci benn bis contexte guerre Ukraine Russie bi nga xam ne am na ñëpp jaaxle ci ñoom ñu xalaat ne war nañoo mën a ànd ñëw Touba di sàkku ñaan xam nga loolu lu yéema la loolu lu yéema la kon bu fekkoon xam nañ dëgg-dëgg maanaam tolluwaay boobu bu fekkoon xam nañ ko dëgg-dëgg jëm ko exploité ci teg ko ci xam ci formation waaye ci maanaam daawa ak yeebu daawa daanaka yoon yi moom loolu bëgg ci mbiram waaye xañ na jamono day soppeeku ndax yu bari bari yoo xam ne amutoon ci jamono sëñ bi te gannaaw sëñ bi am na
te loolu bokk na ci daawa nag boo xam ne daawa bi ñu teg ci xam la ci objectivité ci ay principes yu wóor bu ko defee yooyu yëpp daal yàpp naa ne ñëpp ci am responsabilité waaye rawatina nag complexe bi nga xam ne ndax ci taxawal ay marakis ilmiya yoo xam ne xañ na mën naa wàllu gu ci nekk ci taxadiyaat yooyu masalan wala wàllu gu ci nekk côté économique côté politique côté scientifique côté yëpp rek yi nga xam ne doomu aadama dina ko soxla bu ko defee mu tijj ci biir tasawuf it wala ci biir diine mu tijj ay marakis yoo xam ne day aju ci benn domaine ci aqida rawatina al aqida ashariya wala ci masalan maanaam ci al fiqh rawatina al fiqhul maliki wala bu ko defee masalan tuddee ko ay kàngam yoo xam ne ràññeeku nañ ci wàllu yooyu loolu yaakaar naa ay projet ay machaari yu am solo yoo xam ne bokk na ci liggéeyu complexe bi waaye nag lu ñu doog a tàmbali la kon loolu lépp xañ na dina ñëw ci kanam kon daal yaakaar naa loolu mooy tënk bi loolu lépp yi day delluwaat ci dëgg-dëgg yoon murid mooy lan dëgg-dëgg yoon murid mooy lan ndax xam tariqa yi kese la tariqa rek nga xam ne far'un maanaam rukunun min arkaani diini al islaami diinil islam as-salaasa loolu aw dégg na am na ñoo xam ne loolu lañu yaakaar ne muridiya tariqa la te tariqa mel ne mooy tasawuf ni ko sëñ bi di jàngalee kon tasawuf mooy mandargaal rukunul ihsaan kon day mel ne kon yoon yi kon gën naa tënku waaye ndax noonu la demee ci dëgg-dëgg loolu kon ab laaj la boo xam ne yaakaar naa ñëpp war na ci xalaat jàngal la mooy yoon yi bu ko defee ci biir jàng ko la mooy al muridiya tibbee ko ci biir turaasu Cheikh al Xadim tibbee ko ci biir turaasu ñeneen ñi nga xam ne ci biir yoon yi lañ bind waaye nag tibbee ko it ci biir jëf ma amaliyan li nga xam ne yoon yi noonu lay doxee ca ba mu tàmbalee ba ci nii nga xam ne luñ bind rek wala lu ñu wax waaye aw doxin la ñuy jàngat xool ko nag loolu lépp biñ ci maasee ba jàngatanoo ko dinañ ci mën a génn nag benn xolaas boo xam ne dañu xam dëgg-dëgg yoon yi mooy lan waaw loolu am na lu ma ci bindoon mënoon naa ko gaaral firi ko ci anam yaatu loo goo xam ne binaal xadaar yi laa koy tuddee construction civilisationnelle ci sëñ bi nga xam ne yooyu aspect yooyu yëpp da koy tudd am na lu ma ci bindoon waaye xañ na beneen yoon xañ na nañ ci mën a gën a yaatal ngir tënk rek kon dañuy tënkee foofu di gën a santaat bu baax a baax al muhaadir te mooy ki doon waxtaan suñu Muxtaar ak ki ko doon tëjil suñu Cheikhuna di nuyu baax yi di suñu aboo kon xam naa ne kàddu gi ci moom lañ mujjee di jégaluwaat baax ci kàddu yi ñàkk nosu geeg ak jégalu ci lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi nuyu di weer weer bés bu màgg bi nu jëm di jiital ci lépp kilifa ak yoon wi yilif penc kër Sëriñ Tuubaa yëpp penc Sëriñ Tuubaa yëpp waaye yilif penc mi ci jago di Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom dolli ko jàmm te dolli koy ndam di nuyu bu baax ak ndokkeel boroom xam-xam yi toog doon def waxtaan wi docteur Serigne Mokhtar Serigne Cheikhouna ba ci Serigne Abdoul Hakim wax ji moom leer na nañ ñi amut daanaka luñ ci war a dolli xanaa dañu wax ay dëkk ak taxaddiyaat ay dëkk lépp lu taxaw ci sa kanam dëkk la nag te bala ngaa jàll àgg fa nga jëm da nga ko daaneel jéggi ko jàll da nga xam ne aajo nga waajtaay kon waajtaay bi leer na fi nañ mooy xam-xam sëñ Abdou Hakim dolli ci lu am solo waxtaan lu ci bari bu docteur dama ko fekkewut waaye sëñ Abdou Hakim dolli na ci yu bari dolli na ci bari muy def ne xam-xam la ak jëf ju baax ju sell loolu mooy waajtaay bi kon nag ñun ñëpp rek nañ daal di jóg jëm ca loola ba mën a daaneel dëkk yooyu ba jéggi leen jàll xam-xam nag ndaw ñi la gën a yomb ndaw ñi wa mal ilmu illa bi taallumi fi siba walaw fuliqa al qalbu al muallamu fi siba la ulfiya fihi al ilm kan naqshi fi al xajar kon gone yi ñoo gën a war a waaj ngir jàmmarloog noonu ci loolu waaye mag ñi ndax li tax xam-xam mat a jëm sëñ Muntaxa bu yàggul rek ci fan yi màggal gi dafa wax lu am solo boobu sax ci laneen la doon wax mbirum zaahir la bi taw bi baree am ñu génnoon yàq fi ONAS defaroon waa ONAS ba ndox mi munta jàll mu wane ne yàq taxu leen a jóg waaye seen kër lañ doon sowee far def loolu
mu teg ca nag xikma bu am solo ne waaye def rek ci kaw ñàkk a xam ak tooñ la, def ci kaw ñàkk xam ak tooñ la, loolu lu am solo la. kon ku ne lépp looy jëm bala nga ca jëm te xamoo ko da nga war a tawaquf ba xam fa nga jëm soo ko jàll, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. kon xam-xam lu mat a jëm la. dama na gone waaye ndaw mag ñi xam-xam moom yonente bi ne woon na fi nga juddoo ñu tëral la ci laltaay ba fi ñu lay dugal ci sa kuusu ba mel du fi wees min al mahdi ila lahdi. kon ñépp a war a jëm ci xam-xam. ñaaral ba sëñ Abdou Hakim ne mooy jëf ju baax ju sell lu am solo la. mooy diine rek la ñuy firee diine. Sëñ Tuubaa dana koy firee diine léeg-léeg wala sturaada yaa xayril alami wa diini, léeg-léeg mu firee ko taqwa ragal yàlla, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. waaye mooy al amalu bil maalum rek, la nga jàng nga jëfe ko, loolu moo lay may force. ragal yàlla googu moo lay may force. te ku ne xam ne janoo këla dëkk war koo jàggi ruur ci suuf loolu kattan lay laaj. kattan gi nag ragal yàlla dong moo ci jiitu gannaaw xam-xam bi. kon ñaar yooyu ñu taxaw ci. te sëñ Tuubaa ne woon na nag noonu bu mag bi mooy saytaane. dëkk na leen bu leen ko wóolu lu fekk seen ruux yaa ngi ci seen jëmm yi. laa ta'manu makaayida shaytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani. kon góor lu mënu cee ñàkk. waa Fulkul Mashxuun nag ñoom ñi ngi ci loolu wax dëgg yàlla daayira bi ñu ngi ci loolu mbokk yi wax nañ ko. jataay bii ci loolu la waajal seen bopp ci xam-xam. Poroxaan jataay yooyu lañ fay amal. kon noo ngi leen di ñaanal ñu daje ceeg tawfiq sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi ci boppam, waaye barkeb Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moom ñaar yooyu xam-xam ak jëfe moom waajaloon na ca boppam lool. gis ngeen sëñ Habibu Mbàkke imaam bi ma koy marsiyal daf ne naka la dund gi di neexeeti dund goo xam ne la ko nëxal mooy ñàkk gi ñu ñàkk Cheikh Mouhamadoul Bachir di nitu ko xam-xam di nitu diine. kayfa al xayaatu ala ayshin yunaghisuhu faqdul humaami bashiril ilmi wa diini. kon ñaar yooyu rek mooy ndono li. yàlla na ci yàlla gën a dimbali bu baax a baax di ñaan nun ñëpp sunu borom boole ñuy xéewal la sëñ Tuubaa ñaanoon ca daarul minan daf ne wajal daaral minani minnatan. kon xéewal googu yàlla na ko yàlla defal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ziyaara boobu sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di dolli ñaan sunu borom mu gën ñu fee yàggal. nuyoo boobu nag ñu ngi ko gàddoo ci turu daayira Fulkul Mashxuun ci turu njiitam Sëriñ Moustapha Guèye waaye ci turu lajna bi nga xam ne mooy commission culturelle bi sëriñ Abdou Hakim moom sëriñ Maam Cerno bu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha jiite. ñuy nuyu nag sunu gan ñi nga xam ne sàkku woon nañ ci ñoom ñu ñëw fi jàngal ñu laabire ñu bañ mën a waaj màggal gi fii ba déwén ñu am lu ñu laxasaayoo loo xam ne nii ci lu nekk ci sunu kanam danañ ci gindiku te tibbe ko ci leeraay bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul leeral nañu ko. ñu ci sant bu baax docteur Sëriñ Mokhtar Sylla Sëriñ Cheikhouna Ndiaye it nga xam ne moo yoroon jotaay bi it ñu koy sant bu baax du sant sunu naari kilifa yi ñi nga xam ne bokk nañoo ñun jotaay bi taaral ko lool soññ ñi lool di sunuy waajur Sëriñ Chouaïbou Mbàkke ak Sëriñ Abdoul Hakim bu Sëriñ Mountakha Mbàkke ci turu daayira bi it cant googu la ñuy wéyal ci mbooleem ñi nga xam ne bokk nañoo ak ñun jotaay bi ci teewlu wut si ci li ñuy wut si ñu itam daayira Fulkul Mashxuun mi ngi leen di tatagal di leen sant bu baax a baax. dafa mel ne soññ nañ ñu it ndax kàddu yi kilifa yi boo ci dégg ci turu daayira bi am na kàddu yu soññee ndax mel na ne palaas bu yaatu bu ama bi bokk ñu génne ci sunu tur sant soññee la
kon nag ñu ngi leen ci sàkku ngeen sàkkal ñu ci ay ñaan ba ñu mën cee gën a góorgóorlu bañ man ñoo gis fi ñuy gis ñi nga xam ne benn ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg di murid saadiq waaye di borom xam-xam yoo xam ne dañuy jëfe seen xam-xam sëñ Maxtaar dafa mel ne ñëwoon na fi daaw ci jotaay bu mel nii nga xam ne dafa mel ne daaw sax lañ ko tàmbali ci màggal gi di ko waajalee màggal gi ngir dolli ko ci dañuy bëgg nag at mu nekk at mu jot ñuy tànn thème boo xam ne actualité la wala problème la wala boog lëj-lëj la ci sunuy xol non seulement ci xolu ci biir yoon yi waaye ci sunuy xol ñu jotaayoo ci borom yi xam-xam ngir ñu ubbi ñu ci bam wutal ñu ci ay yoon yoo xam ne turux yoo xam ne dana tax ñu mën a gëstu ji mën a wuti ji luñ fi teg ci biir société bi daaw sëriñ Gàllaay Njaay ñu koy ñaanal moom it wér ak fanu gudd bu baax jotaay woon na fa ak ñun ci waxtaan wu am solo sëriñ Maxtaar mi moom moo doon taaliq boobu jotaay ba dafa mel ne ci gannaaw loolu it la xel yu bari demee ci ñoom ci moom ñu ren mu ñëw fi defub jotaay day mel ne kon dañuy sos ci lu ñuy def waaye ci sos goo xam ne day am cëslaay kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci turu daayira bi waxtaan wi nag ubbiku na lool mel na ne tënkuwut ndax bu ñu waxee défi rawatina yu mu yoonu murit rawatina yi nga xam ne moo nekk ci bit ak ci biir rawatina yi ñu mën a teg loxo ak yi ñu mënta teg loxo loolu dafa yaatu xam naa laajoon na jotaay wala ay bis yoo xam ne bés bu nekk des na ci toogub jotaay wax ci ñi am lënt laaj ko ñu tontu leen ci loolu moom defe woon naa ne dana am waaye lu mu gàtt rek am njariñ moo tax mu mel ni mu mele waaye kon ñi ngi lay xamal ne gis nañ ne góor-góorlu nga ci bu baax a baax ndax li ngi fi teg mënees na cee teg loxo def yi moom ni nga ko waxee xëy na xam-xama doxe noonu ne gën naa sax profond loolu gën naa xóot loolu waaye nag li ñuy wax boroom xam-xam du xolli gunóor moo la ci dal waaye nag na nga daal sa xel ne comprendre nañ bu baax a baax objectif bi xëy na sëriñ Abdou Hakim leeral na ci ay yu biire yoo xam ne nii ay junj la moom itam yoo xam ne mën naa am xale yi dégg ko ba mën a gëstu ji xam réponse bu ñu war a teg fii ci suñu loxo ba bu ñu fi delloosee déwén ci heure bi danañ wax ne défi yi nga xam ne tuddoon nañ ko daaw ci problème mu yoon wi mel na ne solution am na ci loolu nag jàmbaare la laaj lool góorgóorlu laaj xarañ la laaj lool ndax ni yoon wi bindoo nekkul ne nit ku ne am nga accès ca fa ñuy waxee wala fa ñuy jëfee te mën naa am te force it ñun ñu góorgóorlu xarañ ba lu mat a wax ñu wax ko lu mat a jëf ñu jëf ko te mu ànd ak nag ndigal ndax loolu mooy liggéey bi kon nag naxante yu bari la aaja waxuma la nag wax ji fi xam-xam ci waaye naxante ba kilifa yi xam ne lii moo war a am loolu rek liggéey la bu diis boo xam ne nii kuñ ko teg sa loxo rek teg nañ la lu loolu nag nit ku ne mooy gàddu ne ab murid la fas na maa yéene sëriñ liggéey sëriñ Tuubaa waaye kenn ku ne na xam ne nag yoon yu dund ci xam-xam dund ci jëf ju sell sa responsabilité la loolu boo ko ñëpp gàddoo te laajut xaatar laajul mer laajut yokkat moo tax ak xereñe gu wér la laaj kon indil nga ñu ci ay bunt yoo xam ne nii xëy na danañu indil ay mën naa am réponse man cee am lu yàgg ci loolu nag ci la ñuy jaajëfale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo gàddu woon liggéey bi ci waajtaay wii mën naa am yeneen i jotaay dana am xëy na des na leen ci séntu ndax bu ñu sañoon jaxasoo ak jonjoo borom xam-xam yi rek ci la ñuy dëkk ni ñu leen di jaajëfale mooy sonn nañ bu baax ci lii ñuy def ndax saa bu ñuy waajal màggal wala ñuy waajal lu mel ne poroxaan wala lépp luy waral jotaayu xam-xam rek da ngay gis yitte ji ci commission culturelle bi am ci ay réunion ci ay dox wuti ay borom xam-xam mën a wuti thème yoo xam ne ni buñ ko waxee ni ko sëriñ Moxtaar waxee ki bokk ci yoon yi dana ci gis boppam ki bokkut ci yoon yi dana ci gis boppam ndax dund la bi maanaam loolu nag ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di leen ci gën a soññi di leen wax ne it xam naa ne
xataayu jamono ji tax na buñ indee thème bu luur maa bu diis niñ ko war a waxee dëgg waxtaane ko dëgg ñi ko war a dégg ko dëgg dana tax mu ni muy najoo du yomb rawatina ci kii ci aji wax ji boobaa it ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ma jéggul rek dolli wàcc ne ci défi yi dafay mel ne ni ma jàngatee dund daf ca bokk ay escalier yoo xam ne nii munta ñàkk ci àdduna boo xoolee fi mu ne àdduna bépp lëj comité yépp lëj kenn ku nekk yaa ngi sam loru biir woo xam ne nii yaa ngi koy lijjanti kon nag nun buñ mënuñoo des ginnaaw yoonu murid nag dafa spécial ndax li koy lijjanti moom dafa nekkagut màdd nekkagut wala boog duñ mën a laal mooy li xaw a jaaxal nag ñu bari ndax tasaaroo geeg li waaye dafa am lu nekk ci suuf ci biir loo xam ne ñoom ñooy liggéey dafa mel ne boo ko ñemee wax sax da nga naan ñoom la sëñ bi def la jëflanteel directement mubashara ñooñu nag duñ fés duñu wanewu ndax li ñuy nëbbu mooy am solo loolu moo tax ci ñoom mooy am solo ci ñoom ba tax duñ na nga no ngay exposé wu loolu jaaxle yu mel nii dal nañu bari waaye ku dem ba comprendre dëgg sëñ bi ñi muy jëflanteel ci yorom bi rek dana la dalal ndax mel na ne am na lu ne ci biir loo xam ne ni moom loxo laalagu ko loolu nag xëy na du tee nag ñu góorgóorlu ndax dafa am loo xam ne suñu wàllu bopp la ñun suñu yan la ñooy tabax ñooy xool ba xam rafet na wala rafetut ñooy xool ba xam luñ mën a dëkke la de ak luñ mënta dëkke la ñooy xool ba xam ndax manees na ci dëkke nu yàgg wala déet ci misaal loolu kon kenn duñu ko defal ñoo koy defal suñu bopp ñoo ñi ngi jokk suñu kàddu goog ci kàddu Sëriñ Souhaïbou Mbacké soññiwaat ndaw ñi ci jàngi gëstu ji sonn ci nag te bañ a tàyyi waaye soññiwaat mag ñi ci jàppale ndaw ñi ndax iskaali yi wala défi yi ñu tudd profond gi foor na ba àgg ci boo mooy tudd boo ko bëggee tudd da nga tudd kilifa ne mooy problème bi loolu nag te kenn ku ne ci ñun xam na ne lii def yoonu murid moom nun murid yi ñoon la ñoo ko war a yëkkati ñoo ko war a leeral ñoo ko war a génne fu ci biir pénc mi ba ki jóge penku ki jóge sow ki jóge gànnaar ba ci ki jóge ci kaw sax bu dikkee man cee teg baaraam man cee teg loxo man cee jariñ loolu sëriñ bi moom indi na ci ay leeral yu bare yoo xam ne ni xëy na nag baykat yi xam nañ ne kuy ruuj xob yi nga xam ne moo des ci taatu garab yi da nga naan nañ bàyyi ba ceebu yu njëkk yi ñëwee bu ngelawee mu ëf ko mu jàll waaye mooy surtout ko radu lépp mu set wecc loolu nag dana doon suñu kii kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax di sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر